زاد النبي المنتقى زاد إلى بيت إله الناس واهب الإله مد النبي المنتقى زاد إلى بيت إله الناس واهب الإله حب النبي للإله سورا زاد إلى المدينة المنورة. mbokk yi tey ñu ngi fas yéene àndaat ak yéen ci suñu ñaareelu jotaay ci seen lël bi nga xam ne waa daairatu ansar dina lislaam yi ñoom ñoo koy amal ci seenu lëkkaloo ak rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. ni nga xamante ni noonu la ko mbokk yi waxe woon démb ci suñu jotaay bu njëkk wone ne jotaay yi kat ay jotaay la yoo xamante ni da daan ànd ak li nga xamante ni mooy ay cours yoo xamante ni ci suba gi la daan am te ñu ko daan amalee fële ci institut Al Azhar bu Dar Salaam Ndaam. ren ji nag ak li nga xamante ni àdduna bi mu ngi koy romb li nga xamante ni it jëmmi suñu Sénégal gi mu ngi koy romb ba taxoon na kilifa yi réew mi amoon ay charte yi ñu tëral ci réew mi niki noonu it laata loolu it suñuy kilifa ci wàllu diine am ay charte yoo xamante ni wala boog am ay digle yoo xamante ni digal nañ ñu ko ba taxoon daayira bi ren ji mu dindi li nga xamante ni moom mooy cours yi mu daan amal ci suba gi waaye nag bàyyi ci conférence yi nga xamante ni ci ngoon gi lañ koy amal waaye di ko amalee fii ci rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. mbokk yi tey jii ñu ngi fas yéene àndaat ak yéen ci beneen tomb bi di tomb bu am solo. tomb bi moo di mbokkoo ci diine lislaam fii ci réew mi di Sénégal ñu jël ci yooni tasawuf yi fi nekk mu nekk benn wéeruwaay woo xamante ni ci la ñuy joxe ay misaal walif mbokkoo googu nga xamante ni jullit ñi ñu ngi koy dund fii ci Sénégal. waaye ci loolu it dañ ciy fas yéene ànd ak suñu mbokk moo xam ne xëy na day baax rek saa su nekk bu ñu dalalee kenn ñuy wax tuuti rek ci jëmmam ji ngir du ko xamle waaye da di kenn koo xamante ni jaamia sayfiya xam na ko bu baax ndax bokk na ci ñi nga xamante ni saa bu waxtaan masaana jàll ci jaamia bi bu ñu xasee ba jooyal ci seen kàddu da lay leer ne ab gëstukat la. gëstukat boobu nag moo di al oustaz Madiama Niang moom lañ fas yéene ànd ak tey ci jotaay bi doon ab gëstukat bu mag doon it ab jàngalekat bu mag ci réew mi taxoon na waa daayira ansar dina lislaam yi ni ngeen ko xamee saa su nekk bu ñuy génnee dara di ko jox mbooloo mi dañuy xool la nga xamante ni moom la mbooloo mi soxla ci jamono ji mu man di doon ñu jébbal leen ko. gis nañ ne nag ak mbokkoo ci wàllu lislaam warees na ko bàyyiwaat xel bu baax a baax waxtaanee ko ndax kenn ku nekk xam na ne alquranul karim sax wax na ci ay wax yu bëree bëri kii di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it wax na ci lu bëree bëri waaye ñii nga xamante ni ñooy suñuy kilifa ci yoon yi ni xamante ni ñoo nekk fii ci Sénégal ñoom it def nañ ci lu amaam solo. mbokk yi loolu rek la ñu fas yéene ànd ak yéen tey jii incha allah fii ci studio bi waaye it ci fàttali rek ñu ngi ànd ak waa Benno FM ci jokkoo bi nga xamante ni ñu ngi koy jokkoo ak rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba ñoom it ñu ngi koy def direct niki noonu it ICAP TV mu ngi koy def en direct ci YouTube bi waaye teewut it incha allah saa bu ñu noppee it képp ku soxla waxtaan wi it am na ay yoon yi ñu koy jaarale ngir kenn ku nekk mën a jot ci waxtaan wi. kon mbokk yi tey suñu gan danañu waxtaanal ci lan mooy ak mbokkoo ci lislaam loolu nag dana ko waxtaan ci anam gi ni ko alquranul karim indee waaye it ni ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. ndax njàngalem yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay lalu ci anam yi di ñëw njàngale mi mën naa nekk
wàllum jikko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala wàllu jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëm boppam wala it mu nekk ay digleem wala mu nekk loo xamante ni dañ koy def ci kanamam it te du ci wax dara yooyu yëpp gis nañ ne ak mbokkoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko ci anam yooyu yëpp kon mbokk mi dana ci ñëw niki noonu it yi nga xamante ni moom mooy dëgëral ak mbokkoo ci lislaam mbokk mi dana ci ñëw incha allah waaye it ñi nga xamante ni ñoom lañu am fii ci réew mi ñi nga xamante ni dundale nañ ko mbokkoo googu mbokk mi dana ci ñëw incha allah waaye it des na waxtaan it ci mujjantal ga li nga xamante ni moom mooy ak mbokkoo ci yooni yi nga xamante ni ñoo fi nekk ci wàllu tasawuf se mbokkoo lislaam gi dox seen diggante na mu nekkee jamono ji ak na mu waroon a nekkee incha allah mbokk mi tamit dana ci ñëw kon mbokk yi duñu guddal dañuy jox suñu gan rek mu ànd ak ñun ci tomb bu njëkk bi yaakaar naa bu ma ko joxee micro bi damay bëgg mu booleel ma tomb bu njëkk bi ak tomb bu ñaareel bi bu ko defee ñu àndandoo rek teewlu ko te fas yéene jëriñu incha allah kon al ustaaz bismillah tafaddal mashkura أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الموجود أزلا وأبدا بلا جهة ولا مكان الموصوف بكل كمال في كتبه المنزه عن كل نقص في حقه إذ لا له مثل ولا زمان ولا له جنس ولا مكان فكل ما يخطر بالبال أبد فبخلاف ذاك ربنا الأحد وصلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربين على سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokk yi ñu ngi leen di nuyu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di ñaanal sëriñ Mouhamadinil Muntaxa Bachir suñ borom defal ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram dëgëral ka kattanal ka ba li nga xam ne yéene na ko lëggéeyal lislaam bi ak askan yu mu jàppandi ci moom bu ko defee di nuyu bu baax te di ndokkeel daaira bi nga xam ne mooy daairatu ansaari diin al islaami nga xam ne ñoom ñooy amal lël bu am solo bi nga xam ne ay nit yi xam-xam danan faral di jóge fu nekk ci réew mi di ko teewe mu nekk loo xam ne njariñam yaakaar naa kenn umpalee tu ko tey kon bu ko defee dañuy ñaan suñu boroom dëgëral leen kattanal leen bu baax a baax ba li nga xam ne yéene nañ ko liggéeyal lislaam bi yéene ko liggéeyal muassasatul azhar ci wàllu xam-xam suñu boroom jàppandalal leen ko bu ko defee nag di nuyu mboolem ñi nga xam ne yàlla def na ñoom ñoo nekk ci bopp bi di nuyu Oustaz Xat Fàkk Sëy mi nga xam ne yàlla def na bi ñuy ñëw fii di def waxtaan wi moo ci doon jokkoo ak ñun ak mboole mbokk yi nga xam ne rek ñoom ñoo fi teew bu ñu tuddee di lim loola day jël waxtu waaye yaakaar naa bu ñu ko tuddee rek mel ne ki ne tudd na ñëpp bu ko defee xam naa ne man bu ma ñëwee di waxtaan ci Jaami'a Sayfiya yaakaar naa loolu du bett kenn ndax ñu baree bari buñ ma xamee ci toolab xam-xam bi tey yàlla def na ne ñi ngi ma xamee wala ñu ci baree bari boog wala la ci ëpp ñi ngi ma xamee fii nga xam ne moom mooy lël bii nga xam ne mooy université d'été bi comme ni ko Oustaz Sidi si soxo waxee léegi nii bu ko defee kon tomb bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane Oustaz tudd na ko muy lu ñuy tuddee mbokkook lislaam ci réew mi ci Sénégal jëmmal gi nga xam ne këru diine yi jëmmal nañ ko ko buñ ne këru diine yi nag mooy alqadiriya mooy ñi nga xam ne ñooy askanoo ci tariqa qadiriya al muridiya ñi nga xam ne ñooy askanoo ci tariqa al muridiya at tijaniya ñi nga xam ne ñoom ñooy askanoo ci tariqa at tijaniya ñu tudde ko al uquwa al islamiya fi Sénégal at turuq as suufiya namuzajan kon loolu mu nekk tomb boo xam ne tomb bu ama am solo la li tax mu am solo nag mbokk yi mooy xam nañ ne al umma al islamiya muy jullit ñi ngi traversé benn étape boo xam ne bu jafe la ndax gis nañ tey li nekk ci jullit ñi ci ay xeetu taqatlikoo ak xeetu weccante ay kaddu yoo xam ne kaddu yu doy waar la te loolu lépp la ko jur
mooy ñàkk sàmm li nga xam ne moom mooy mbokkook lislaam gi. kuréel bu ci nekk di woote woone moom daal moo gën a nekk moroomam ci dëgg moo gën a nekk moroomam ci dëgg ba tax na lépp loo xam ne mën na koo taqale moroomam rek mën na ko koo waxal loo xam ne lu koy ñaawal la loola dana ko jéem a wut ngir teg ko ci ab deram. beneen bi ci tege it mooy mu am ñoo xam ne askanoo gu nuy askanoo ci ak kuréel ci kuréelu lislaam farfarloo ca lool sax dana waral loola ñu jàppe ko mu nekk loo xam ne dañu cay màbbe li nga xam ne moom mooy mbokkook lislaam gi ak mbokkook deret gi. beneen bi li tax tomb bi am solo mooy am na ñoo xam ne seen itte suba ngoon guddeeg bëccëg mooy dox wala jëf ngir taal li nga xam ne moom mooy sawara fitna ci diggante kuréel yi nga xam ne ñooy kuréelu lislaam yi rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy aturux asuufiya fii ci réew mi. beneen bi ci tege it mooy ku nekk xam na ne tey réew yu baree bari ci alaalamul islaami yi jafe-jafe am na fa ndax ay kuréel yu wute ci ay gis-gis ba mu jural leen tàqatli ko tax na rayante dóorante xeex daanaka ci la ni dëkk. loolu yaakaar naa kuy topp actualité yi da nga gis loolu muy am fu baree bari ci réewu jullit ñi. bu ko defee kon thème bi bu nu ko jëlee dafay nekk loo xam ne jàpp naa ne mën naa participer ci li nga xam ne moom mooy stabiliser moom mooy dalal li nga xam ne moom mooy réew mi. ndax kenn ku nekk xam na ne ci jamono ji li ñuy tuddee ay réseaux sociaux muy internet yeeg whatsapp yeeg yu baree bari ay xeetu wax yu nekk dana ciy jaar yoo xam ne tey bu ñu teelu la fàttaliwaat li nga xam ne moom moo boole waa réew mi ci wàll ak mbokk ak diine ci wàll ak mbokk ak deret bu boobaa loola mën naa yàq lu baree bari mbokk yi. bu ko defee kon ci contexte boobu ci la ñuy waxtaanee tomb bu mel nii ngir waxtaanee tomb bi nag comme ni ko oustaz waxee li ñuy njëkk a def mooy leeral lan mooy mbokkook lislaam ci alquran al karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi bu ñu delloo ci alquran danaan fekk rek aaya bi nga xam ne moo ci gën a siiw di wax ci wàll ak mbokkoo ci lislaam ñu jàngat ko taxaw ci muy innama almuminuuna ixwa fa aslixu bayna axawaykum wattaqu llaha laallakum turhamuun. suñ boroom ne na jullit ñépp ay mbokk lañ na ngeen yéwénal seen ak mbokk te na ngeen ragal yàlla kon da ngeen am yërmaande yàlla. gis nga buñ dee xool innama dañu naan adaatu xasr la mooy loo xam ne day tënk kon loolu day tegtale ne jullit ñi fu ñu man di nekk ak lu ñu soree ak lu ñu wute ci ay làkk lu ñu wute ci ay askan ñoom ñëpp mën nañoo wax ne ay mbokk lañ. kon jullit bi nekk Sénégal ak jullit bi nekk Mali ak jullit bi nekk Burkina Faso ak jullit ba nekk al mamlaka al arabiya saoudia ñoom ñëpp donte soree nañ ci ay diggante soree nañ ci ay làkk soree nañ ci ay askan waaye comme que pas-pasab l'islam moo leen boole rek ñoom ñëpp ay mbokk lañ. mu tekke ne fa aslihu bayna axawaykum mbokk nag bu amee la koy yéwénal mooy dañu koy dox di ko wax ak di ko jëf. kon mbokk googu des koy dox des koy wax des koy jëf. beneen bi mooy wattaqullaha na ngeen ragal yàlla ragal yàlla gi mooy lan mooy loolu leen yàlla sàmmloo ci mbokk googu na ngeen ko sàmm. beneen bi mooy laallakum turhamuun kon sàmm ak mbokk ak lislaam dafay waral ñu am yërmaane yàlla. kon laallakum turhamuun mooy bu ñu sàmmee mbokk googu yéwénal ko ci wax ko ci dox ko ci jëf ko day waral ñu am yërmaane yàlla. waaye aaya bi ñu baree bari buñ koy waxtaanee dañuy yam foofu rek waaye bu ñu xoolee mbooleem yi ñëwaat ci ginnaawam topp ca ci ay aayaat daf ñuy wax ay mbir yoo xam ne bu ñu ko moytandikoo mooy waral sunu mbokk ak lislaam googu daal di dëgër. bokk na ci yaa ayuha alladina amanu laa yasqar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna xayran minhun. mooy lan mooy góor ñi bu ñu xeeb seen moroomi góor jigéen ñi bu ñu xeeb seen moroomi jigéen. kenn ku nekk xam ne ne ak mbokkoo fu mu am bu xeebante amee rek bu boobaa mbokkoo googu dafay daal di yàqu. beneen bi mooy wala talmizu anfusakum bu leen ayibalante bu leen sikkalante ñenn ñi di sikkal ñeneen ñi ca des sun borom nee na bu leen ko def ndax loolu day yàq ak mbokk. wala tanabazu bil alqaab mooy bu leen di wootante ay tur wala ay dàkkantal yoo xamante ne si yu rafetul la. te kenn ku nekk xam ne tey ci kuréelu lislaam yi kuréel bu ci nekk rek yaa ngi jéem a wutal sa moroom tur woo xamante ne si maanaam boo ko tegee ci deram tur lay doon woo xam ne wu koy naqari lay doon.
loolu suñ borom nee na nañ ko moytandiku ndax dafa bokk ci li nga xamante ne si day yàq ak mbokkoog lislaam ñëwaat ne yaa ayuha alladina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann mooy na ngeen moytandiku li nga xam ne moom mooy njort ndax njort lu ñaaw bu amee ci ak mbokk googu mën naa tas mbokk googu mën naa yàqu teg ca wala tajassasu te bu leen lunjatu mooy am na ñoo xam ne tey seen itte suba ngoon guddeeg bëccëg mooy kuréel bi ñu wuuteel ay gis-gis lépp lu ñu mën a génne ci moom ci loo xam ne jàpp nañ ne ayib la lu koy yàqal ngir jéem koo tasaare loola danoon ko def suñ borom nag ne noonu la na ngeen ko moytandiku daal di wax ne wala yaxtab baadukum baada mooy bu leen jëwante mooy di wax kaddu goo xam ne kaddu gu rafetul la ci sa mbokk loo xam ne bu ko déggoon mu naqari ko tey kon bu ngeen xoolee yi yëpp ay mbir la yoo xam ne suñu borom indi na ko mu nekk loo xam ne bu ñu ko bàyyee xel danañu sàmmal suñu mbokkoog lislaam waaye bis bu ñu ko defee loolu daf ñuy jëmee ci yàq li nga xam ne mooy suñu mbokkoog lislaam beneen bi ci tege mooy suñu borom jàngale ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu mooy yéen ñëpp na ngeen mooy ci buum ak yàlla gi buum gi mooy lan mooy ci lislaam na ngeen ci mooy te bu leen taqatlikoo gis ngeen wuute ak taqatlikoo bokkuñu loolu danañ ci ñëw mu gën a leer kon na ngeen mooy ci buum gi te mooy lislaam te bu leen taqatlikoo loolu sax gën na koo leeralaat ne wa inna hadihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaquun yoon wii wenn yoon la woo xam ne mooy yoonu lislaam mooy yoonu tawxiid yéen ñëpp na ngeen ci jaar te benn borom ngeen am muy man na ngeen ma ragal beneen bi mu ne fa'budun na ngeen ma jaam beneen bi ci tege mooy mbokkoog lislaam googu li tax mu am solo ci alquran daf koo tudde xéewal sun borom nee na mbokkoog lislaam googu xéewal la waaye taqatli koo ak noonoo nee na loola mbugal la waaye sawara la mën a jëme nit ki wadkuru nicmatallahi alaykum id kuntum aadaan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwaana wa kuntum ala shafa xufratin min annaari fa anqadakum minha gis nga kon yàlla da koo tudde nicma muy xéewal te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee madinatul munawara am na fa ñaari giir yoo xam ne moom la ñuy tuddee awsu ak xasraj am nañ at yu baree bari yoo xam ne dañuy xeex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal leen di jubóole daal leen di mbokkatle ci mbokk ak lislaam ba ñu mujj ak déggoo ñoom ñaar beneen bi mooy suñ boroom jàngalewaat feneen ci mbokk ak lislaam googu ne yàlla dafa bëgg ñi nga xam ne ñoom ñooy xeex ci aw yoonam moo xam ñooy yor jaasi di xare la moo xam ñooy woote ci yoonu yàlla moo xam ñi cay jàng ak di jàngale nee na ñu nekk benn sàppe ba mel ni ki benn mur boo xamante ne si birig yi ci nekk noonu ñuy jàppalonte ci seen biir nee na noonu laa bëgg ngeen mel ko inna allaha yuhibbu alladina yuqaatiluuna fi sabilihi saffan ka annahum bunyaanun marsuus kon alquran al karim daf ñoo digal ñu sàmm mbokkoog lislaam bi waaye lépp loo xam ne mooy jur ak tàqat li ko daf ñu ko moytandikuloo gis nga nee na wala tanaaza'u bu leen xëccoo fa tafshalu kon da ngeen échoué da ngeen échec wa tadhaba riixukum te bu boobaa seen doole dana dem kon xëccoo ak ŋaayoo ak xeex day waral li nga xam ne moom mooy deltu ginnaaw ci ñun te bu boobaa nag sunu kattan day daal di dem beneen bi suñu boroom wax ne ñi nga xam ne dañoo tàqatle seen ay diine nekk ay kuréel ñenn ñu ci nekk di ŋàññi ñeneen ña nee na ñooñu yow yonent yàlla muhammad jotee woog ñoom dara te seen mbir ma nga fa yàlla te yàlla dana leen xibaar lañ doon jëf ëllëg te loolu ab tëkku la inna alladina farraqu diinahum wa kaanu shiyaan lasta minhum fi shay innama amruhum ila allah summa yunabbi'uhum bima kaanu yafaaluun waaye mu daan ñuy waxaat ne bu leen nekk di mel ni ki ñi nga xam ne dañoo teqalikoo woon ci li leen fi jiitu ndax teqalikoo boobu day jur mbugal wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min bacdi ma jaathum albayinat wa ulaika lahum adabun adim bu nu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ayaat yi da koo firiwaat ndax nee na jullitay mbokkam te mooy innama almuminuuna ixwa léegi nag nee na bul ko tooñ te bul ko seetaan daan ne képp koo xam ne da ngaa nekk ci sa soxlay mbokkam jullit yàlla nekk ci sa soxla ci sa aajo waaye képp koo xam ne da ngaa suturaal sa mbokkam jullit yàlla suturaal la waaye képp koo xam ne da ngaa fekk sa mbokkam jullit mu am njàqare nga dindil ko njàqare loola suñ borom dana la dindil njàqare ci njàqare bis penc
waxaat ne jullit ak moroomu jullitam dañoo war a mel ni ki benn tabax boo xam ne birig yi noonu muy jàppatloo te mooy firi aayab inna allaha yuhibbu alladina yuqaatiluuna fi sabilihi saffa ka annahum bunyaanun marsuus waaye daf koo misaale waat neneen sax daan ne jullit ñi ni ñu war a mel ci seen ak bëggante ci seen ak yërëmante dañu war a mel ni ki benn yaram boo xam ne bu ca benn cër tawatee rek yaram bi yépp ko yëgandoo kenn ku nekk xam na ne yaramu doomu aadama saa yoo xamante ne si bët ba ma ngay metti bët bi du ne man rek man maay beru di yëg metti bi waaye yaram bi yépp daf koy yëgandoo te mooy innama masalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim ka masalil jasadil waxid comme ni mu ñëwee ci xadis bi beneen bi tege mooy mu jàngalaat ñu ne munu leen a dugg aljana mukk lu dul da ngeen a gëm yàlla waaye gëm yàlla googu munul am mukk lu dul da ngeen a soppante bëggante daan ne xanaa duma leen tegtal loo xam ne bu ngeen ko defee soppante bëggante ñu ne ko kay mu ne na ngeen tasaare nuyoo ci seen biir waaye mbokkoo lislaam googu ci jullit ak diggante jullit daf ñoo wax mbir yoo xam ne bu ñu ko defee dana waral ñu sàmm mbokk googu mooy bu la nuyoo nga delloo ko nuyoo beneen bi bu tissalee wax alhamdulillah nga ne ko yarhamukallah beneen bi bu la woowee ci xewoo jàmm rawatina céet nga wuy ji ko beneen bi ci tege mooy bu fekkee dafa wéradi nga seeti ko wala bu fekkee daa faatu wala mu faatule nga bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy taxawu ñoom ñoo koy gunge waaye waxaat feneen ne kenn ci yéen ak gëm yàllaam du mat li fi ak la mu bëggal boppam daf koo bëggal mbokkam jullitam la mu bañal boppam mu bañal ko mbokkam jullitam ndax kenn ku nekk ci ñun la nga bëggal sa bopp mooy lu baax waaye la nga bañal sa bopp mooy ab safaan mbokkoo googu nag mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo jëmmal ci anam gu gën a leer mooy bi mu ñëwee madinatul munawwara bokk na ci li mu njëkk a taxawee mooy dafa mbokkatle almuhaajiruuna wal ansaar mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo jógee woon Makka bàyyi seen njaboot bàyyi seen alal bàyyi seen dëkk ñanu fa fekk ñenn ñu ci nekk mu boole leen ak ñeneen ña ñu séddoog ñoom seen alal séddoog ñoom seen i soxna séddoog ñoom seen kër séddoog ñoom seen yére seen lépp ñu séddoo koog ñoom mu nekk loo xam ne day jëmmal mbokkoog lislaam ba suñ borom di leen melal ne lil fuqaraa il muhaajirina alladina uxrijuu min diyaarihim wa amwalihim yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwana wa yansuruuna allaha wa rasulahu ulaika hum saadiquun walladina tabawwau daara wal imaana gis nga noonu la ko toppe ba aaya bi jeex yuhibuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim xaajatan mimma utuu wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa donte dañuy ñàkk sax waaye la ñuy amee dañ koy jël jox ko seen mbokkam jullit kon bu ñu xoolee it mbooleem li nga xam ne suñ boroom daf ñu koy digal ci sha'airu diin ci ay jaamu yàlla daf ñu koy digal ci anam ak mbooloo gis nga bu fekkee julli la da ngay dégg mu ne aqimu salata wa aatu zaka mooy defandoo leen ko beneen bi ci tege mooy bu fekkee ci jihaad la da ngay dégg mu ne wa jaahidu fillahi xaqa jihaadi bu fekkee ci aj la mu ne wa azzin fi nnaasi bil hajji yatuuka rijaala gis nga ni muy indee julli mbooloo sax ne la moom moo gën julli kenn loolu lépp ngir ñu sàmm li nga xam ne moom mooy mbokkoog lislaam kon alquran al karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wan nañu aw yoon woo xam ne wax nañu ko woo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfe na ko ci loo xam ne bu ñu ko defee dana mën a sàmm li nga xam ne moom mooy mbokkoog lislaam mbokkoog lislaam googu nag mbokk yi bi ko alquran jàngalee dafa am yeneen mbir yoo xam ne dañ koo balloo ci aayaat yi yoo xam ne mooy waral mbokk googu dëgër la ca jiitu mooy lan mooy xamante ak mbokkoo ci deret wala ci lislaam mënul dëgër dëggi dëgër te xamante lalu ko kon ay jullit bu ñu nekkee dañoo war di xamante te suñ borom nee na woon yaa ayuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu mooy dama leen a bind ci góor ak ci jigéen def leen ay askan def leen ay giir waaye loolu lépp ngir ngeen xamante ndax xamante mooy ubbi lu baree bari te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon afsu salaam dee leen tasaari nuyoo te nuyoo boo koy def rek bu yàggee xamante bu ci boppam day daal di ñëw beneen bi mooy di demlante ak mbokkoog lislaam ngir mu dëgër ay jullit dañuy demlante ci seen biir waykat ba nee na woon zur man tuhibbu wa in shattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awaaru laa yamnaannaka bu'dun min ziyaratihi inna al muhibba liman yahwaahu zawaaru beneen bi mooy soppante ci sunu biir bëggante
te mooy lan tadxulul jannata xatta tuminu wa lan tuminu xatta taxaabu te gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nettali ci benn waxam ne am na aw nit woo xam ne ëllëg bis penc nekkuñu ay yonent nekkuñu ay shuhada ñoo xam ne dañoo faatu ci xare te yonent yi dañ leen di ñee shuhada yi dañ leen di ñee ñu ne ko yonent bi ñooñu ndaka lañ amee loola mu ne mooy ñi nga xam ne dañoo soppante woon rek te yàlla tax kon loolu mooy bëggante te yàlla tax te mooy ci mbokkoo ci lislaam beneen bi mbokkook lislaam googu li waral mu dëgër bokk na ca mooy di defare ay diggante kenn ku nekk xam na ne ay nit wala ay mbooloo fu ñu dajee léeg-léeg du ñàkk jàppal bayil di am waaye loola dafa war a nekk loo xam ne ay nit dañ cey jaare di defare diggante mbooloo yooyu moom la suñu borom di wax ne la xayra fi kasirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahin bayna annaas mooy yéwénal diggante ay nit gis nga waxaan na ko feneen wa in taifataani min almuminina qatatalu fa aslixu baynahuma bu amee ñaari kuréel ci jullit ñi ñoo xam ne dañuy xeex na ngeen jóg ngir defare réconcilier seen diggante beneen bi li nga xam ne day tax mbokkoo lislaam googu dëgër mooy bu la xibaar dikkalee ci sa mbokkam jullit wala ci benn kuréel ci kuréelu jullit ñi xibaar boobu na nga ko wérlu maanaam bul gaaw a atte ndax bu boobaa mën naa waral nga rëccu te mooy yaa ayuha alladina amanu in jaakum fasiqum bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahala fa tusbixu ala ma faaltum naadimin beneen bi mooy li nga xam ne day dëgëral mbokkoo googu mooy ñu moytandiku li ñuy tuddee añaanante ak bañante gis nga añaan mooy lépp loo xam ne sa mbokkam jullit wala benn mbooloo ci mboolooy jullit ñi am nañ ko ci aw yiw loola boo sañoon ñu ñàkk ko waaye lépp loo xam ne moo leen di jural aw ay di leen jural fitna loola boo sañoon ñu am ko te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon añaan day lekk jëf yu baax kem ni sawara di lekke mat iyaakum walxasada fa inna alxasada yakulu alxasanat kama takulu naaru alxatab beneen bi li nga xam ne mooy dëgëral mbokk googu mooy kenn ku nekk xam na ne bu ñuy waxtaan ci suñu biir wuute mën naa am waaye waxtaan woowu ci suñu biir donte dañoo wuute ci ay mbir waaye na ko ormalante lal waaye da ngay gis ñaar ñoo xam ne dañoo wuute ay gis-gis ci lislaam waaye da ngay gis bu ñuy waxtaan daanaka ay kaddu mën naa jóg ba nga xamante ne si mën nañoo dóorante sax par benn suñ boroom nag nee nañu woon wala tujaadilu ahla alkitaabi illa billati hiya ahsan mooy bu ngeen di wax ak ñi ngeen bokkulul diine sax na ngeen di wax ak ñoom ci anam ga gën a rafet daal di waxaat ne wa jaadilhum billati hiya ahsan gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo jàngale ci anam gu gën a leer mooy moom bi muy wax ak yéefar yi xam na ne moo nekk ci dëgg waaye mi ngi naan leen ñun ak yéen ñan ñoo ci nekk ci dëgg wala ci cànkute wa inna aw iyaakum la ala hudan aw fi dalalin mubin beneen bi ci tege mooy mbokkook lislaam googu li koy sàmm di ko dëgëral bokk na ci mooy dimbalante ci sunu biir ay jullit dañuy dimbalante ci seen xam-xam di dimbalante ci seen doole di dimbalante ci seen alal wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan beneen bi mooy lépp loo xamal sa mbokkam jullit ci lu baax nga wax ko te mooy an nasiha ad diinu an nasiha kenn ku nekk xam ne ne yonent yi li nekkoon seen mission mooy laabire wa nasaxtu lakum wa ana lakum nasihun amin boo jàngee suratul araf buy nettali yonent yàlla noox yonent yàlla huud yonent yàlla shuayb bu saalih kenn ku nekk bu paree rek danaan wa nasaxtu lakum wala mu ne wa ana lakum nasihun amin mooy dama leen di laabire sëriñ bu mag bi di sëriñ Tuubaa nee na li ma taxoon a bind mooy laabire nit ñi daat nii ila alqatti nasihatu lil wara li wajhi alladi li qaada ajran wa asxafa kon lépp loo gis mu mën a jariñ sa mbokkam jullit na nga ko wax waaye lépp lu koy lor na nga ko moytandikuloo beneen bi ci liy sàmm mbokkoo googu di ko dëgëral mooy ak diggu doomu alwasatiya diggu doomu nag mooy koo xam ne ëppalut waaye yéesalut nga xam ne ci digg bi lay nekk xam ngeen ne bu ñu yéegee ci sareetu fas wala sareetu mbaam gis nga bu fekkee dafa kaname lool dañ naan la dafa kaname def leen nii bu fekkee dafa ginnaawee lool ñu ne la puusul tuuti léegi fan lañ lay wax mooy nañu nekk ci digg bi muy équilibre am moo waral suñu borom di la wax ne wa kadalika jaalnaakum ummatan wasata li takunu shuhadaa ala annaasi wa yakuna arrasulu alaykum shahida mooy da ngeen a nekk xeet boo xam ne da ngeen a am ak diggu doomu gis nga diggu doomu googu bu ñu xoolee mbooleem jaamu yàlla yi sax ak jëflante yi da ciy feeñ
ci julli mi ngi naan la wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha wabtaghi bayna dalika sabila mooy na nga nekk ci digg bi. beneen bi mooy wabtaghi fi ma aataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunia mooy na nga boole ñaar yi. gis nga walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kaanu bayna dalika xawaama mooy da ngay nekk ci digg bi. moo waral kon sëriñ bu mag bi doon wax ne wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita mooy bul ëppal bul yéesal waaye na nga nekk ci digg bi te mooy sunna. am na feneen fu muy waxee ne sax wal xaamisul amalu bil iqsaati bi tarki tafritin maa al ifrat mooy digg doomu dana waral nit ki mën a àgg ci yàlla. bi ci mujj mooy wala yi ci mujj mooy daw li ñuy tuddee ak parparloo. gis nga mbokk yi nit mënut a ñàkk a far waaye parparloo day yàq lu baree bari maanaam parparloo mooy yow doonte dëgg gi dafa dal ci sa kaw wala dafa dal ci mbooloo mi nga bokk sax bu boobaa dëgg googu doo ko nangu. donc doo ko nangu waaye lépp loo xamal ñeneen ñi ci lu baax loolu da nga koy nëbbu ngir da ngay jàpp ne bu ma leen ko feeñalalee loolu seen ndam lay doon. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne ku parparloo bokkoo ci ñun man ta'assaba fa laysa minna. kon loolu day wane ne parparloo bàkkaar la boo xam ne mënees na koo tuddee ci bàkkaar yu mag yi. beneen bi ci tege mooy ñu am lu ñuy tuddee fiqhul ixtilaaf mooy lan mooy mbokk yi dañu bàyyi xel ne wuute mënta ñàkk. waaye wuute nag warta mën a jur tàqatli ko yàlla nim ñu bindee sunu ay couleur wuute sunu ay làkk wuute sunu ay melokaan wuute noonu la sunu ay gis-gis di wuute. gis nga jullit ñëpp seen delluwaay mooy alquran te mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag danan wuute ca nañuy déggee. boo jëlee mazahib yëpp boo jëlee seen i usul wala seen ay mabadi la ca jiitu mooy alkitaabu wa sunna waaye nañuy dégge ayaat ya nañuy dégge ahadis ya muy an nusus alquraniya an nusus an nabawiya foofu la mbir ma di nekk waaye nag téewut gis nga dañuy comprendre gis nga imam Shafii yi kenn ku nekk xam na ne wuute nag imam Ahmad ci lenn ci ay déggin waaye téewut imam Ahmad daf ko doon ñaanal banaan rahima allahu Shafiiya kaana ka shamsi lid dunya wa kal aafiyati linnaas yal na yàlla yërëm imam Shafii dafa meloon ni ki ab jant ci àdduna waaye mel ni ki wér-gi-yaram wala jàmm ci nit ñi. macha allah noonu nga fekke woon imam Shafii imam Malik jàngal na ko mu wuuteeg moom waaye da nga doon dégg mu ne ida dukira al atharu fa malikun najm saa yu ñu tuddee xam-xamu hadis rek imam Malik moo cay biddiw kon loolu day wane ne mbokkoog lislaam gi wuute mën naa am waaye du tee ñu sàmm ko waaye nañu fexe ba it ñu former ay génération yoo xam ne bu ñu ñëwee mbokkoog lislaam googu dañ koy daal di sàmm bu baax a baax waaye bokk na ci li koy dëgëral mooy ñi gën a néew di ormal majorité ba maanaam bu ñu nekkee ci barab booba ña ca gën a néew ci seen ay déggin ñuy ormal ñeneen ñi ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu nekk Makka ay dégginam mooy li nekkoon dëgg waaye teewul suñu borom daf ne ko wala tasubbu alladina yad'una min dunillah fa yasubbu llaha adwan bi ghayri ilm kon loolu moom lañ ci doon tënk ci tomb bu njëkk bi sëñ Sidi. ok jërëjëf sëñ Madiama kon gis nañ ne ci li nga xamante ni jot nga ko dooree li nga xamante ni mooy waxtaan wi képp ku doon déglu rek maanaam am nga ci ubbeeku ci bu ñu waxee ak mbokkoo dëgg-dëgg luñ ci jublu ak ni ci alquranul karim àddoo ak ni nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëmmalee na ko ci ak dundam ak li nga xamante ni maanaam bàyyi na ko fii muy ay jeexital yoo xamante ni bu ñu demee ci nettali borom xam-xam yi rawatina téere bi nga xamante ni moom mooy sahihul Bukhari wala sahihul Muslim dañu fa fekk xadis yi nga xamante ni danañu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la firé woon aay yi nga xamante ni borom bi tabaaraka taala mu ngi doon soññi jëmale ñu ci li nga xamante ni moom mooy ak mbokkoo ndax loolu ci biir gis nañ ne mënut a ñàkk ci diggante doomu aadama yi rawatina mënut a ñàkk ci diggante doomu aadama rawatina ci diggante ñaari jullit ndax ñu doon firndeel nga ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu yegsee Madinatul Munawwara li mu njëkk a def rek mooy mbokkale diggante ñi nga xamante ni ñoo jóge woon Makkatal Mukarrama ak ñi nga xamante ni ñoom lañ fekk si woon Madinatul Munawwara te kenn ku nekk xam na ne ci jamono jooju loolu mënu ci woon a ñàkk waaye tamit souligné nga ci lu am solo mooy ak mbokkoo ci lan lay lalu ngir mu mën a dëgër yooyu fi mu toll nii buñ xoolee ci jamono ji dañuy gis ne li nga fi tudd lépp
ne mooy tax ak mbokkoo mën a dëgër gis nañ ne jamono jii ci niti jamono jii néewaa na ñi sàmmonteeg ay mbir yu mel noonu. pour loolu rek duñ guddal waaye dañ lay joxaat kàddu gi rek bu ko defee nga àddul ñu kilifa yi nga xamante ne ñun ñoom lañ teg suñu kanam ñoom naka lañ doon liggéeyee jëmale ko ci li nga xamante ni moom mooy ak mbokkoo mu aju nag ci li nga xamante ni mooy dëgëral ko ci seen diggante sëñ Madiame. waaw jërëjëf sëñ Sidi ci beneen tomb boobu nga xam ne lii ñu doon wax ci alquran di ko wax ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yi nga xam ne balluloo nañ ko ci ñaar yooyu mu nekk yoo xam ne dafay dëgëral mbokkook lislaam loolu kilifa yi nekkoon ci réew mi dañu koo jëmmal moo xam ñi nga xam ne ñoo doon askanoo ci tariqa tijaniya moo xam ñi nga xam ne ñoo doon askanoo ci tariqa xaadiriya moo xam ñi nga xam ne ñoo doon askanoo ci tariqa almuridiya bu ñu jëlee ci sëriñ bu mag bi sëriñ Tuuba radiyallahu anhu kenn ku nekk xam na ne doon na dund ci benn contexte historique benn siyaax taarixi yi boo xam ne am na ay mbooloo yu fi nekkoon mbooloo yooyu it dañu doon jàpp ne kenn ku ci nekk sama wird moo gën beneen wird waaye sama sëriñ moo féete kaw beneen sëriñ ba loolu ku jàng taarixu réew mi xam ne indi na fi jafe-jafe yu baree bari sëriñ bi foofu la ñëwee ne fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida sawaun intama ila aljilaani aw intama li ahmad tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi id kulluhum xataan ala sawab mu ne ki nga xam ne dafa nam ma jëm ci yàlla te dëggu ca wird bu mu jàpp moo xam wird alqaadiri yi wird attijaani yi wala ci ñu dul ñoom ñaar ci nitu yàlla yi nee na loola mën na koo àggale ci sunu borom waaye dafa jéggi foofu sax doon wax ne képp ku ngeen gis gimiñam di génne baatab laa ilaha illa allah sax bu leen ko defam noonu fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah doon na wax ne it jullit bi na nga ko bëgg ngir ak gëm yàllaam waaye yéefar bi na nga ko bañ ngir ak kéefaram kon képp kuy ab jullit rek yow amoo droit ci bañ ko muy génne baatub laa ilaha illa allah wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mumina tabtaguuna arada alxayaati dunia beneen bi mooy doon na wax ne képp koo xam ne da ngaa taxaw ci sama mbind mi na nga xam ne ki bind mbind mi jéggal ne képp ku ko tooñ te képp ku ko tooñ it du la ñaan yàlla maanaam du la ñaan yàlla du la ñaanal ab safaan beneen bi it mooy nee na képp ku aju ci moom dana lay jéggalul yàlla waaye la mu bëggal ñi aju ci moom loolu la bëggal ñi ajuwul ci moom beneen bi mooy dafa daal di waxaat ne lépp loo xam ne mooy ñaanu nit ñu baax ñi ak seen ay wërd digal naa leen ci ngeen jëfandikoo ko daal di wax ne fépp fu ngeen dégg nit ku baax sax na ngeen ko seeti wazur xiyaar al ulama wa saalihin waxdimhum lillahi jalla kulla xiin na ngeen leen seeti waaye na ngeen leen liggéeyal beneen bi mooy doon na wax ne jullit ñu góor ñeeg ñu jigéen ñi nañu mucc ci seen ay ayu làmmiñ ak ci seen ayu loxo waaye doon na wax ne bëgg mbooleem nitu yàlla yi dafa war képp ku noonoo kenn ci nitu yàlla yi dañ lay yiir ba doom àgg ci sa borom doon na wax ne it yow suñu borom na nga ñu xiirtal ci ñu sopp bépp jullit waaye na nga ñu musal ci ayu bépp yéefar wala bépp kàccoor doon wax ne na nga ñu def ñu nekk ay xarit ñeel mbooleem jullit ñëpp wa agrina bi xubbi kulli muslimi wa najjina min charri kulli mujrim wajal jamia al muslimina turra lana aqillaa fa nuqfa durra doon na wax ne it di ñaanal mboolem jullit ñi yow suñu borom na nga leen musal na nga leen jàmmal na nga leen yërëm te bakkaar yi ñu def lu mu bari bari bu leen ko jàppee ndax kat buñ la mooyee xam nañ ne yow rek yaay kenn waaye seen ak càggante moo tax ñu mooy la te it nag say nattu seen ay yaram attanu ko ndax dañoo néew doole waaye it seeni xol fii ci àdduna ak ëllëg bis penc du jeng jëm ci ku dul yow suñu borom wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wa la tuwaqidhum bi kudri tanbihim fa innahum wa in asawka ya ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad bani abyaat yi jeexe kon jëmmi mbokkoog lislaam googu wax na ko doon na wax ne sax na ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen di bëggal lu baax mboolem mbindeef yàlla yi daal di wax ne yéen mboolem jaamu yàlla yéen samay mbokk na ngeen nekk benn te bu leen iñaanante bu leen noonoo daal di wax ne maa ngi leen di dénk yéen mboolem mbokk yi topp yàlla ci lu dul ak noonoo
daal ne na ngeen bëggante soppante te yàlla rekk tax waaye bu leen xëccoo daal di wax ne soppante loolu mooy ak gëm yàlla dëgg-dëgg waaye nag dana waral mbégte dana waral ak kóolute ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko def daal di wax ne li gën ci jikko yi mooy bëggante te yàlla tax ak ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñuy fekkee it ku mel ne Seydi Alxaaji Malik Si di wax ne yoon yépp mi ngi jëm ci yàlla fa turqu kulluha ila arrahmani musilatun muslikatun yaa jaani comme ni mu ko waxee ci fakihatu tullaab beneen bi ci tege mooy bu ñu demee ci taysiiram dana fekk mu naan yow yàlla na nga jéggal xeetu yonent yàlla muhammad na nga leen yërëm na nga leen nekkal waaye lépp lu damm ci ñoom na nga ko jàng na nga ko defar mooy igfir li ummatihi warham li ummatihi wa kun laha wajburanha rabbi allah noonu ngay fekkee Cheikh Ibrahima Niass al Kawlaxi muy wax ne bul xeeb ab jullit te bul tudd ay ayibam ndax ayib mën naa nekk ci yow te it bul lor ab jullit doonte lor daa bàyyi ko ci moom ñëw ci yow na nga ko jéggal ndax kat mbindee fi ay jaami yàlla lañ kon yow sama mbokk bul lor jaamu yàlla yi mi ngi tàmbalee la taxqiranna musliman la tadkura ayba mri'in wal aybu minka qad yura mbokkoo googu it bi ñu ko waxee yemuñu ci wax waaye dañ koo jëmmal dañ koo jëf dañ koo jëmmal dañ koo jëf sëriñ bu mag bi kenn ku nekk xam na ne ginnaaw bi nga xam ne waajuram Mamour Anta Sali génn na àdduna doon na def benn jawla loolu la ñu tuddee marxalatul jawalaaniya mooy doon wër nit ñu baax ñi ña cay dund ak ña cay faatu maanaam di leen jokk ci yàlla di leen jokk ci mbokk ak deret loolu sëñ bu mag bi doon na ko def ca la waxe ne walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati ci sama yéene wa amali wa qawliya ci sama jëf ak ci sama wax beneen bi it mooy sëriñ Basiiru wax na ci minan ne sëriñ bu mag bi bari woon na lool lu mu doon nemmiku koo xam ne dañ koo wax ak mbaaxam waaye bari woon na lool lu muy seeti bàmmeelu nit ñu baax ñi nee na ca loola la xamee ñu baree bari ci ñooñ xam-xam ak ñooñ mbaax fekk boobu ndaw la nee na ku mel ni Muhammad ibni Muhammad al Karim al Fadili Daymaani yi ak ku mel ni Alxaaji Ibrahim al Baghdadi yi ak ku mel ni Samba Tukulóor ka ak Cerno Ibrahima kan ak Muhammad Sall ak ku mel ni Xaadima Jaxate ka la te ñii nee na ñoom ak waajuram bu góor di Mamour Anta Sali ak maas lañ waaye ci génération am ci ak maasam ku mel ni ki alxaaji Daraami ku mel ni ki Sidi Xooye ku mel ni ki alxaaji Malik Si ak ku mel ni ki alxaaji Mouhamad Camara nee na ñii ñëpp daana leen nemmi ko waaye sëñ Basiiru sax nettali na ne am na benn jamono boo xam ne sëriñ bu mag bi fekk na Seyd alxaaji Malik ca Njarne nee na ba mu ko fa fekkee bi muy ñibbisewaat Seyd alxaaji Malik daf koo gunge ci diggante boo xam ne diggante bu yaatoo yaatu la waaye li wane ne dafa jëmmal mbokkoo googu mooy kenn ku nekk xam na ne moom amee woon ne wirdul maxuus waaye daana joxe wird tijaan ku mel ne ki sëriñ Baara Ñang dañuy wax ne wird tijaan la amee woon ku mel ne ki sëñ Aliyun Sekk Waanaar amee woon na wird tijaan ku mel ne ki sëriñ Maam Cerno ca Daarul Muxti amee woon na wird Saazaliya kon loolu day wane ne moom wird yi nga xam ne moom moo taxoon nit ñi kenn ku ci nekk mel ni ki kuy bañ a laalanteeg sa moroom loolu sëriñ bu mag bi moom da koo dindi woon beneen bi ci tege mooy ñi mu yar it da leen a yar ci bennoo googu gis nga sëñ Mouhamadul Amin Diop Dagana bi muy wax ci seede yi nga xam ne def nañ ko ci sëriñ bu mag bi muy ñëw ci Seyd Alxaaji Malik Si daf ne wa min ajillai shuhadaai cheikhuna wa cheikh almuslimina fi Sénégal muhibbi cheikhi wa qaribihi qarabata diinin wa tiinin wa watan bokk na ci ñi gën a màgg ci ñi seede ci sëriñ bi sunu sëriñu jullit ñi ci Sénégal nekk soppeeb sëriñ bu mag bi di jegeñaaleem ci diine ci ak deret waaye ci am réew muy Seyd Alxaaji Malik Si gis nga ci melokaan yooyu ci tuddin woowu la ko tudd boo demee ci sëriñ Basiiru ci minanul baaxil xadim gis nga bi muy tudd Seyd Alxaaji Malik daf ne al aalimul jalil boroom xam-xam bu mag boobu wa cheikhul faqim sëriñ bu mag boobu alxaaju Malik Si daan ne mujaddidu tijaaniya fi hada al qutur ki nga xam ne moom moo doon yeesal tariqa tijaaniya ci gox bi wa imamuha sunniyil wari daan ne mooy imam ba mooy nituk sunna ka mooy ku sàmm ka daan ne ahadu a'immati almuslimin wa jahabidati salihin nekk kenn ci njiital jullit ñi waaye kàngam ci ñu baax ñi lii sëñ Basiiru noonu la tudde Seyd Alxaaji Malik jox ko melokaan yi beneen bi mooy sëriñ Mbàkke Buso kenn ku nekk xam na ne moom ak sëriñ
alxaaji Malick si bokkoon nañ di jàng waaye am na diggante boo xam ne dañoo gëj a gisante sëñ Mbàkke Bousso yebal ñaari ndawam di Mouhamad Bousso di taawam ak Mouhamadul Amin Ñang nekk jarbaatam bu ma juumut mu yebal leen ngir ñu nemmi kol ko Seyd alxaaji Malick si gis nga sëñ Mouhamad Bousso bi mu àggee rek moom ci la daal di sadd ay bayit yoo xam ne dafay wax ci Seyd alxaaji Malick ak melokaanam ak taxawaayam ci diine xasida ga ma nga tàmbalee uhdi bahiya salaamin qad tusaayiruhu taxiyatun mislu rawdin zanahu zaharu daal di wax ne yow Seyd alxaaji Malick ci yow la yàlla dundale diine yonent yàlla Muhammad waaye ci yow la yàlla toroxale noonu ya ba ñu daw daal di wax ne ku bari ay may nga ku sellab xol nga waaye da ngaa bàyyi lépp dëgmal yàlla sa boroom moo tax lépp luy nëx-nëx du la laal daal di wax ne yow mi nga xam ne da ngaa bëgg ndox mu teey daal di wax ne ñoom ñaar ñooñu ñooy ñaari turandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam atat qurata aynin wa najma saadatin li tajdidi aqdin kaana xayra uqudin fa bashiruhuma ya rabbi xayra bisharatin lada alfazai al ala li yawmi shuhud ba ni xasida gi jeexe noonu ngay fekkee sëriñ Mbàkke Bousso ci jëmmal mbokkoo googu nga xam ne moom ci sëriñ bi la bokkoon ci waa kër sëriñ bi sëriñ Mbàkke Bousso kenn ku nekk xam na ne bi Cheikh Abdoulahi Niass génnee àdduna ak Seyd alxaaji Malick si ci mennam at di 1922 mën nañu wax ne sax daanaka ayu bis bi sax ñoo ko bokk gis nga dafa def ak xasida di wax ci ñoom ñaar di leen jooy di wax ne ñaari kàngam bàyyi ko nañ fi ñooñu ay sang lañu woon nekkoon boroomi xam-xam nekkoon ñu jëm ci yàlla waaye nekkoon ñoo xam ne dañoo wammat aw nit jëmale leen ci yàlla daal di wax ne ay jant lañu woon génn àdduna ci atam jant mbindeef yi di jooy ngir lëndëm goo xam ne matale na daal di wax ne maa ngi jooy sharia bi maa ngi jooy jàngukaay yi maa ngi jooy minbar yi maa ngi jooy xalima yi waaye kan mooy taxaweeti maanaam di saafara li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi bu fekkee gis-gis ya ak xalaat ya lottu nañ ca di wax ne maa ngi jooy Seyd alxaaji Malick mi nga xam ne li tax ma di ko jooy mooy sunna waaye di ko jooy ngir ak jege ñaale ngir ñi néew doole ngir jiriim yi daal di wax Cheikh Abdoulahi Niass nag mi nga xam ne ak gaynde la woon ci xare moom daal di wax ne ya samlatan fi diinina al islami min xalci qarnay hammati al aclaami asayidayni al caalimayni saalikayni al muslikayni li xadarati al allaami shamsun wa shamsun caama shamsin gaabata fa baka al wara li takaasufi al adlaami man lilshariati walmadarisi walmanabiri walmacaarifi bacdu wal aqlaami awa man li xalli almushkilaati ida wanat afkaaru kulli mudaqiqin mifhaami daane waa malikan li sunnati algarraai walqurba wa li ducafaai walaytaami maa laysu giilin mislu cabdillahi fi yowmi alxurubi albaasili almiqdaami law anna nafsan min ximaamin tuftada la fadaakuma alfun min alanaami lakinahu xatmun wa qad abqaytuma dikran jamilan wa sanaa saami fa juzituma anna wa an nafsaykuma bi rawxi wa rayxaani wal ikraami kon noonu la marsiyaale Cheikh Abdoulahi Niass ak Seyd alxaaji Malick si xam naa ne temps bi la ñuy bañ mu dem moo tax duñ ci taxaw di firi mu gën a yaatu beneen bi mooy Seyd alxaaji Malick bi mu génnee àdduna 1922 booba sëriñ bi di sëñ Touba daa nekkoon résidence surveillée ci Njaaréem nga xam ne booba amut liberté di génn waaye téewut dafa yabal délégation bu mag a mag ñu dem joxe seen ay njaal ca Tiwaawoon bokkoon na ca délégation boobu maam Cheikh Anta nga xam ne ak yeneen yoo xam ne yóbbaale nañ ko fa loola kon di jëmmal mbokkook lislaam googu sëñ Bachiru moom nettali na ne moom seeti na ku mel ne ki sëñ alxaaji Malick si ay yooni yoon sëñ Bachiru nee na man seeti naa ko ay yooni yoon te bu ma ko daan seeti daf may teral waaye dafay nemmeeku lépp loo xam ne moo jëm ci mbokk bi kon sëriñ bu mag bi moom mbokkoo googu daf koo jëmmal Seyd alxaaji Malick it bu nu xoolee siiw na mooy sëriñ Bachiru loolu mu indi ci minanul baaxil xadim ne Seyd alxaaji Malick addiyal na sëriñ bi ab téere am na ñuy wax tafsirul jalalayni am na ñuy wax mawahibul laduni am na ñuy wax yeneen waaye addiyal na ko ab téere daan ne ko li tax nag mooy cofeel dox ci suñu diggante ndax cofeel googu sax mi ngi fi woon waaye dañoo bëgg mu gën a dëgër sëriñ bu mag bi ne ko yàlla na la yàlla fay ci li nga ma defal nii li nga ma jox nii di haddiye ji daan ne ko cofeel googu nag bul sikk sàkk ne sax cofeel gu fi nekkoon la waaye dafay gën a nekk ndax ñun ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñ kilifa ca la waxee ne Seyd alxaaji Malick ca la binde bayit ya hadiyatun mujibuha tilaabu mahabbatin ya ayyuha alxubaabu
adaama rabbuna lana xablal wisaal wa kaffana charra alladi aada wasaal sëriñ bu mag bi mu ci jotee jazakumu xayral jazal wahaabu wa fi safal widaadi la tartaabu wala wa fi safal wadaadi la tartaabu fa kayfa la wal mustafa al mujaabu imaamuna wal xitla la nahaab beneen bi it mooy Seyd Alxaaji Malick Si doon na wax sëñ ma rubba ca Tiwaawoon sëñ ma rubba ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi la bokkoon nekkoon Tiwaawoon doon na ko wax ne xamal ne képp koo xam ne day dox sama digganteeg sëriñ Touba di ca wax ngir yàq doonte daa woote woone ci man Seyd Alxaaji Malick la bokk man dañ naa ci moom loolu Seyd Alxaaji Malick waxoon na ko sëñ ma rubba beneen bi it mooy kenn ku nekk xam na ne Seyd Alxaaji Malick doon na wax ci loo xam ne sëñ Basiru indi na ko ci minan ci ne bu mu amutoon benn tegtal ci mat ak sëriñ Touba ci sëriñ Mbàkke Buso ndax sëriñ Mbàkke Buso ak Seyd Alxaaji Malick dañoo bokkoon jàng mu ne bu mu amutoon benn tegtal ci matuk sëriñ Touba ci ne sëñ Mbàkke Buso mii rek ànd ak moom te ma xam ko ci xam-xamam akuk dëggoom doy na ma ne kon sëriñ Touba ku mat la loolu nag sëñ Basiru bu ko waxee kon delluwaay la ndax sëñ Basiru moom leeral na ne daana ziyaare ji Seyd Alxaaji Malick kon loolu moom wax ja day gën a firndewu day gën a wér beneen bi ci tege mooy sëñ Mouhamadul Amin Diop Dagana nettali na ci Irwa ne ku ñu wax Mouhamad ibni Ahmad Ali al Yaqubi ñu xam ko ci Mouhamad Touba ci lenn ci ay ziyaaram daa jaar Tiwaawoon ziyaare ji Seyd Alxaaji Malick bi Seyd Alxaaji Malick xamee ne ci sëñ bu mag bi la jëm ci sëriñ Touba Seyd Alxaaji Malick daan ne ko dama lay yóbbante ay kaddu yi mooy lan mooy boo demee nag ma ko nuyul boo ma ko nuyulee ba pare nang ko fàttali nang ma ko fàttalil guddi googu nga xam ne ñëw na Ndar ma fekk ko ci barab ñun ñaar rek ñu fanaan fa yàlla rek moo ñu ñetteel dëxal ba ma dëxalante woon ak moom ba léegi maa nga ca Mouhamad Touba daan ne nag dëxal boobu xaw ma ko te Seyd Alxaaji Malick waxuma ci dara loolu rek la ma wax waaye nee na bi ma ñëwee jotli ko sëriñ bu mag bi ginnaaw ba ma ko jotlee ay nuyoom nee na sëriñ bu mag bi daf koo dëggal waaye daal di kontaan lool di reetaan daal di yëkkati kàddu yu rafet rafet daal koy wax ci jëmmi Seyd Alxaaji Malick Si kon Seyd Alxaaji Malick doon na wax ne ci seede bi mu seede ci Serigne Touba sëñ Mouhamadul Amin indi ko mooy Serigne Touba nii mu mel ci magam noonu la meloon ci ndawam loola moom indi na ko ci Irwa u Nadim ci seede yooyu kon bu ko defee lii day jëmmal loolu muy mbokkoo googu beneen bi mooy Cheikh Abdoulahi Niass bi nekk Kaolack Cheikh Abdoulahi Niass kenn ku nekk xam na ne sëriñ bu mag bi addiyaaloon na ko tafsirul Jalaalayni jaare ko ci ku ñuy wax sëriñ Masamba Seen daan ne ko nag nanga ko xamal ne ko jëf jii dey yàlla kontaan na ci yonent bi kontaan na ci waaye seytaane ak ab kuréelam mer nañ ci ba Cheikh Abdoulahi Niass jotee téere booba di tafsirul Jalaalayni ca la daa di digal doomam Cheikh al Khalifa mu def ay way def benn xasida jëmale ko ci sëriñ bu mag bi xasida ga ma nga tàmbalee azka salaamin ka taami shadi bi raaxi yanuubu wisaala raaxi bi raaxi daa di wax ne sëriñ Tuubaa yow sëriñ bu ragal yàlla nga bu sell nekk boroom xam-xam nekk ku ñëpp xam daan ne ko nag jox nga ñu téere boo xam ne amul lenn nga xam ne lépp lu doon sunu mar moo ko màndal daan ne ko lépp loo xam ne loxoy rambaajkat yi yàqoon nañ ko defaraan ko daan ne ko yow Serigne Touba sax yow yaay jëmmi tafsir bi ndax yow alquran juy dox nga te it lampab xam-xam nga boo xam ne da ngaa mel ni ki lampab suba buy melxat daan ne ko yow yal na la yàlla fay aw yiw kem ni nga xam ne noonu nga dundalee yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sunnaam muy cheikhun taqiyun naqiyun aylamun alamun fama sanaa'i bi mutrihi wa amdaahi atxaftana bi kitaabin la nadira lahu arwa galila sadana bada alwaahi ca la demee ba ne ko huwa aljalalaani tafsirun li mansibikum misbaaxu ilmin ka dawi subhi lammaahi jazaka anna ilahu alalamina kama ahyayta min manhajin fi lurfi waddaahi naka noonu it bu ñu xoolee mbokkoo googu dafa dem ba ci doomam cheikh al islam cheikh Ibrahima Niass al Kawlaxi damay faral di wax ne cheikh Ibrahima Niass téere bi mu njëkk a bind mooy ruuxul adab ndax dañuy wax ne ruuxul adab bi mu koy bind mi ngi am ñaar fukki at ak benn ndax moom leeral na ko ci biir téere bi wali bani 21 sanatan madiratan maqbulatan mustahsana téere boobu boroom xam-xam bi mu ci njëkk a jël référence mooy Serigne Touba
te pourtant téere bi bari na ci loo xam ne sax ci tariqa tijaaniya la jëm ak lu jëm ci ay teggin bi muy wax daf ne qad qaala fi hada al majali al amjadu wala gii may wax de ki gën a tedd wax na ci xarimu taaha al maliki yu ahmadu ki nga xam ne mooy liggéeykatu yonent bi dëggantaan daan ne walaysa yuksibu sawaadul jismi baladat al fata wa su al fahmi doo ko indi loolu beneen bi it mooy moom Cheikh Ibrahima Niass bi mu jaaree Jarraar ca Mauritanie xam nga sëriñ bu mag bi ba mu fa jaaree dafa ne woon xad jaani suulu min rabbi bi takraari la siyama inda bi'ril xayri jarraari ba mu fa jaaree moom daf ne dafa tudde sëriñ Tuba wàlli bi gën a mag daf ne minhu wa min jarayna lil jarraari minhu ataani al xayru bi takraari qad anshattu ma qaala al waliyu al akbar loolu wax beneen bi mooy Cheikh Ibrahima Niass moomu jokkaloom gis nga digganteem ak sëñ Mbàkke Buso daana bind ay bataaxal di ko yónnee sëñ Mbàkke Buso di jokk ak mbokk waaye di laaj yenn laaj yoo xam ne daa jëm ci réew mi ak mag ñi bokk na ci lettre bu mu ko bindoon di ko laaj ñan ñoo jëlee ci maamam di sëriñ Masamba Caam sëñ Mbàkke Buso bi mu jotee ci lettre bi mu koy tontu daf ne wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu ayuha alwalad albaar wa najl saadati alkiraami albarara alxaaji ibrahim ibnu alxaaji abdullahi Niass kaana allahu lahu wa tawallaana wa iyaahu kon delloo na ko nuyoo ne ko yow doom ju baax ji ki nga xam ne ay doomu sangu yu tedd yu baax yooyu daal di tudd aw turam di Cheikh Ibrahima Niass daan ne yàlla na yàlla méng sa baay boobu te ménguñu daal di wax ne yalihi ilaamuka bi anni masrurun bi barawatika alladidi alxitaab wa ma maaha min alhadiyati almaqbulati almardiya fa jazakum allahu anna xayran wa waqaakum hamman wa gamman wa dayra hakada birru alabnaai bilabaai fa yurja lahum nayl albarakat hakada nga xam ne noonu la ko indee ne ko kontaan naa lool ci sa bataaxal bi nga xam ne waxin wi neex na ak la mu àndal ci ay hadiya yoo xam ne nangu naa ko te kontaan naa ca daal ne ko yàlla na la yàlla fay te fegal la njàqare ak lor daal ne ko nii mooy ñi nga xam ne noonu la doom yi nag di jokkee seen ay waajur ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon min al birri an yasilal waladu ahla wuddi abihi min abaril birri an yasilal waladu ahla wuddi abihi daal ne ko nag na nga xam ne jokk gii nii loolu da ngeen koo donn ca baay ak ca maam ya ndax ñoom noonu lañ nekkee woon ci seen ak mbokk di ko sàmm ba ni mu ñëwee ci ne ko damay sàkku ci yow ñaan mu ne ko fa in iltazamtu dalika li jamii almuslimina xaysu kaanu wala siyama man qaama bi ixyaai sunnati algarraai mislukum fala adimnaakum wala adimna barakatakum daan ne ko nag damay ñaanal ñëpp nag warlul naa ko ñëpp rawatina ñi nga xam ne dañoo jaar ci yoon wi di dundal sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu mel ne ki yow daal koy nag indil tontu bi ci ñi nga xam ne ñoo jëlee ci maamam ku mel ne ki maam maaram sëñ Moxtaar Ndumbe ak ñu mel noonu bu ko defee xam naa ne kon ngir njëkkanteeg waxtu wi noonu ngay fekkee it diggante Seyd Alxaaji Malik ak Cheikh Abdoulahi Niass Cheikh Abdoulahi Niass kenn ku nekk xam na ne wérdu Tijaan mi ngi demoon Maroc jëli ji ko fa wala amee ijaazaam waaye dafa jëlaaleel Seyd Alxaaji Malik indaaleel ko laajaaleel ko ijaaza moom it am na benn jamono boo xam ne sax gàmmu ci boppam ma ngi ko passé fa Seyd Alxaaji Malik dañuy wax ne sax bi ñu ko exilé Gambie bokk na ci li tax tubaab bi indiwaat ko mooy ay intervention yoo xam ne Seyd Alxaaji Malik def na ko ba ci la ko digalee mu dëkk foofu ci lew na ñaseen muy lew na ma doom nga xam ne loolu day wane ab jokkaloo boo xam ne amoon na beneen bi mooy Cheikh Omar Foutiyou Tall mi nga xam ne moom daanaka bu ñu doon wax ci tariqa tijaaniya ci Afrique daanaka mooy kàngam bi ci gën a mag daanaka Cheikh Omar Foutiyou moom kenn ku nekk xam na ne annoncé woon na sax ñëwu Serigne Touba nga xam ne da ko yëgle woon loolu boo demee ci dikku Cheikh Omar ci Mbàkke Serigne Moussa Ka leeral na ko ci ndaka noonu it sëñ Maxtaar Penda Si bi mu addi yàlla Serigne Touba téere boobu di Ar-Rimah di téere Cheikh Omar Foutiyou ci tariqa tijaaniya Serigne bu mag bi daf ne képp koo xam ne da ngaa bëgg am ay mbóot bul tàqalikoog rimaaxub Cheikh Omar man sarrahu naylu asrarin ida nadara fala yufaariq rimaaxa cheikhina Omara Serigne bu mag bi gis nga ci Jawharun Nafis bi muy wax ci melokaanu kii julli ci wàll ak toroxlu dafa tudd Cheikh Omar daan ne ku ragaloon yàlla la waaye ku amoon xam-xam la daan ne bu fekkoon ragal yàlla ak xam-xam ab yëre la ñu ne Cheikh Omar moo ko sol wa kaana sha'nuhu ka qawli Omara man bi tuqaa wal ilmi qad ta'azzara te xam nañ ne Cheikh Omar ak Serigne bu mag bi daanaka jamonoonte wun maanaam Cheikh Omar bi mu fiy jógee booba Serigne bu mag bi tout tànk la waaw booba ay atam bareegut
beneen bi mooy ku xool Xaadi ma jaxate kala nga xam ne ba tey moom ci tarixa tijaani la bokkoon digganteem ak Mamor Anta Sali ci taarix sax day mel ni ki fu ñu tuddee Mamor Anta Sali da ngay dégg Xaadi fu ñu tuddee Xaadi da ngay dégg Mamor Anta Sali te pourtant ñoom ñaar bokkuñu woon tarixa kii tijaan la woon kii xaadir la woon waaye gis nga ni ñu lënkaloo woon ñoom ñaar ni ñu nekkee woon benn ba loolu moo ñëw ba ci sëriñ bu mag bi Xaadi daan ko jubbanti lenn ci ay bind ci ay way ba mu jàgg mu naan ko da ngaa nekkoon doom ci ñun léegi bàyyi nga nekkoon ab taalibe léegi ab sëriñ nga gis nga ca la doon binde ne maa ngi jëmale ci Ahmadou Bamba mi nga xam ne daa bàyyi ñëpp fàtte ñëpp des ak boroomam daal di wax ne min ni li Ahmada Bamba taariki naasi gayral ilahi fa amsa sayyida naasi ba ni xasida bi jeexee gis nga xasida boobu mu wayoon di ci melal yarub sëriñ bu mag bi daal di wax ne mooy biñ koy liggéeyal tool boobu muy tool boobu ñu ko doon liggéeyal mu ne ñoom day dañ leen a yar ba dañoo damm seen ay gis damm seen ay baat ba da ngay jàpp ne dañoo wéree di sax daan ne saa yu ñu yëkkatee seen kàddu rek dañoo tudd yàlla waaye du ñu yeexee waxtu du naafila du farata ca la waxee ne murabbuuna xad gaddu min aswaatihim gadda ka absaarihim xata yudannu maan marda ca la demee ba naan wa ma rafau l aswaata illa bi dikrihim wa ma aqaru l awqaata naflan wala farda sëñ Bachiru sax nettali na ne xasida ak xoqal bu kaawu kenn ku nekk xam na ne bi ko sëriñ bi di bind lu doxoon digganteem ak xaadi la ba xaadi daa di bind abiyaat yu njëkk yooyu jox ko sëriñ bi sëriñ bu mag bi daal ciy def xasida googu nga xam ne ku koy jàng boo amee lenn looy yëg ci yàlla jooy da nga ko def ba wax nañ ne xaadi bu daan gis xasida gi sax daa nekk day jooy ba du mën a téye boppam dañuy wax ne sax sëriñ bu mag bi mu dellusee ci tukki bi maanaam bu fekkoon dañu naan am na lu ko metti ci dellusee mooy ñàkk faa fekk xaadi yi day mel nag sëñ Bachiru sax nettali na lu mel noonu ndax at mi sëriñ bi ñëwee di 1902 ci la xaadi ma jaxate ka la génn àdduna te xaadi ci kàngam la woon ci tarixa tijaaniya noonu ngay fekk it jokkaloo boobu diggante Cheikh Saadou Abi ak sëriñ bu mag bi nga xam ne moom bind na lettre sax ne ko bul fàtte xeetu yonent yàlla Muhammad fii ci àdduna ak ëllëg bis penc daan ne ko yàlla na yàlla rëbb képp ku la bañ wala mu ŋàññi la yow sëñ Tuubaa gis nga xasida googu mu doon ndokkoole sëriñ bi sëriñ bi jógee ci géej gi maadinuhu ajlathu minhu nasara fa asbahat fi tilkal buxoori nudara ca la waxee ba naan maa ngi ndokkeel diine ji buntab tuub ubbi nañ ko ci bépp taalib bi boo xam ne dafa sàkkoo dëkk ak sëñ Tuubaa fa yaa ajaban baabul mataabi mufattaxun li kulli muridin minhu raama minhu jiwaara hani an li da diini algaribi alladi gada yatihu sururan minkum waftiqaara sëriñ bu mag bi it noonu la ko doon delloo it ne ko jot naa sa lettre bi nga xam ne ak ndokkeel la ak teral yal na yàlla fay la yiw ca la gën ca la muy fay ay nit yàlla ndax Cheikh Saadou Abi mboolem ñi jamonoon teg moom day mel ni ki dëppoo woon nañ ci ak wilaayaam maanaam ci nekk gu mu nekk nitu yàlla ba pare bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci askan sëriñ bu mag bi mu jotee ci abyaat yooyu daf ne radadna ila man siituhu qablu daara wa fi lxiini tasliman yunawiru daara salaamun ala cheikhi shuyuqi alladi lahu maqaamun rafiun wa huwa laysa yubaara salaamun ala saadin saidin mubajjalin yukarrimuhu lxaasi wa man kaana jaara ci la waxee ne kon mooy sëriñu sëriñ si kooku nga xam ne martabam dafa kawe darajaam dafa tasaaroo koo xamante ne si ñi jege ak ñi sori ñëpp dañ koy teral te mooy Cheikh Saadou Abi noonu ngay fekkee Cheikh Abdullahi Cissé Assalumi yi moom benn jamono tudd nañ sëriñ bu mag bi ci barabam ak jële gi mu jële wirde bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ku toog ci jataay bi koo xam ne day mel ni ki day diingat loola Cheikh Abdullahi Cissé Assalumi yi ne ko lan ngay wax nii ndax Cheikhu Tidiane yi waxul ne wirde bi mi ngi ko jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te it nag Cheikhu Tidiane boroom xam-xam la woon ku jëfe xam-xam ku ragal yàlla nekk nit ak sunna ñu rafet njort ci moom dëggal ko Sëriñ Tuubaa mi it daa nekk nitu xam-xam ragal yàlla jëfe sunna kon nañu dëggale kee mën nañ koo dëggale kii kooku daan ne cell loolu naka noonu Cheikh Ma Fari Ndiaye gis nga ginnaaw bi fi sëriñ bu mag bi jógee demoon na fu mel ne ki ca Bukkunta Ñaasaan di ko seeti ba am ay wax yu kiimtaane yoo xam ne Cheikh Bukkunta wax na ko ci demuk sëriñ bi ci géej gi bu ñu ñëwee ci daanaka li nga xam ne mooy nekk ci tomb yu mujj yi mooy ñoom Serigne Touba ñoom Seyd Alxaaji Malik ak ñooñu bi ñu demee ñeneen ñi ñëwaat dañ koo jëmmal dañoo jëmmal bennoo googu dañ koo jëmmal ko ci ndaka mooy bu ñu xoolee Cheikh Abdoul Aziz Sy Dabakh mi nga xam ne doom la ci Seyd Alxaaji Malik moom kenn ku nekk xam na ne daana ñëw Touba lu baree bari tàmbalee ko ci jamono Serigne Mouhamadinil Moustapha am na boo xam ne sax gouverneur bi nekkoon Ndar daf koo woolu woon
di ko enquête ci ak ñëwam waaye mu xamal ko ne ko ndax abde sàngam bu jóge woon barab sàngam dem ca beneen barab di seeti moroomam ndax da nga leen ko laaj loolu sëñ Abdul Aziz tontu ba ci jamono sëriñ Faadal jamono sëñ Abdul Ahad ba ci gis nga bi sëñ Abdul Xaadir di toog xilaafa gi gis nga bi mu ñëwee ak julli googu mu julli ci jumaa ju mag ji ak it seede yu am solo yoo xam ne def na ko ci sëriñ Abdul Xaadir ak ci mbokk gi ci deret ak ci diine ndax moom daana wax ne sax ku bëgg a gis nit ak aljana kuy dox ci kaw suuf xoolal Cheikh Abdul Xaadir ndax buy dox ma ngay teewlu màggaay ak yàlla suñu borom beneen bi mooy noonu ngay fekke it mu daan dem fu mel ni ki Kawlax cene ba ak yeneen dëkk moom Cheikh Abdul Aziz di jokk mbokk gi loolu dana am lu koy gën a firndeel noonu ngay fekke it gis nga Cheikh Abdul Ahad sëñ Abdul Aziz bind na ay way jëmale ci moom daal di wax ne minni ila ibni al aarifi taqiyi qadimi shafii al wara al mbakki najli habibillahi abdil ahadi waarisi sirrihi bila taraddudi daan mi ngi bàyyi koo ci man jëm ci doomi ki xam yàlla ki ragal yàlla ki ràmmu mindeef ki liggéeykatu ki ràmmu mindeef yi doomi soppeeb yàlla bi te mooy Abdul Ahad ki nga xam ne moo donn mbootam waajuram wa ci lulu déng-déng gis nga bi sëñ Abdul Ahad Mbàkke génnee àdduna daf ko martial bu daw yaram sax boo xam ne xasida gi dafa gudd moo tax daanaka du ñu mën a taxaw dëgg-dëgg di firi waaye daal wax na ko ne yow Cheikh Abdul Ahad ci gàttal rek maanaam nekkal ci aljana ya nekk fa mbégte ak xéewal daal di wax ne laa taxsha yabna al qadimi al mustafa al alami ya abida al ahadi al mawsuufi bil qidami wa anta fi rahmati al mawla al aliyi fa nim fi argadi al ayshi wal xayrati wal isami fi jannati al xuldi wal anwaaru taxmurukum bijaahi ahmada xayri al urbi wal ajami wala tara gayra ma yasurru saakinaha min al busharati wal xayrati wal niami bijaahi ibni habibillahi walidikum qadimi xayri al baraya manbai al xikami wa nasalu llaha rabbi an yucaamilakum billutfi walcatfi walgufrani walkarami abqayta bacdaka madxan caylama alculama ya ajwada annaasi turan mufrada alcalami kam min faqirin kaibin xalla saaxatakum wa aba yashkurukum kam wa kami nga xam ne noonu la marsiyaale Cheikh Abdul Ahad daan ne ko sayattumu kullama qad kaana munhadiman min bacdi walidikum ya saafiya chiyami daan ne ko lépp lu mabboon sa ginnaaw waajur yow yaa ñëw tabaxaat ko defaraat ko noonu la ko sëñ Abdul Aziz marsiya bu gudd la noonu ngay fekkee it ku mel ni ki Cheikh Abdul Aziz ci digganteem ak Cheikh Ibrahima Niass al Kawlax yi nga xam ne moom daf ko doon wooyee tànneefu boroom xam-xam yi nammal miskin yi sëriñ yi ci lislaam ak ci diine ki nga xam ne mooy càllal ak nitug yàlla ka xutbu ba di Cheikh Abdullahi Niass ki nga xam ne moo doon waajuram waaye moo nekk xalifaam daal di wax ne yaa nuxbata al ulama kanza al masakini cheikh al mashaaiqi fi l islami wa diini sulalat al xutbi abdillahi waarisihi xalifati cheikhi xaqan duna taxmini noonu ngay fekke it sëñ Abdul Aziz ci dox mbokk googu nga xam ne da cee ràññiku woon ba réew mi yëpp xam ko bi mu demee Njaasaan di joxe ay njaalam dafa def benn xasida bu am solo boo xam ne matlaa bi mi ngi tàmbalee atabnu ammikum ya ahla njaasaanu Abdul Aziz yuazzi xayra ixwaani waaw seen doomu bàyyi tax di Abdul Aziz moo leen ñëwal yéen waa Njaasaan di leen dëfal ak di leen jaale waaw ca la waxee ay jikko ca xalifa ba fa nekk noonu ngay fekkee ku mel ne Cheikh Abdul Ahad bi mu nekkee xalifa gis nga daana dem Tiwaawoon di seeti Sëñ Abdul Aziz am na yoon bu mu fa demee boo xam ne dañoo ànd ñoom ñaar daal di dem Njaasaan dem seeti xalifa ba fa nekk dem ziyaare ji ko Sëñ Abdul Ahad sax moom da daan wax ne diw tijaan la diw murid la diw xaadir la daa mel ne ki ñett ñu bokk ndey ak baay kee daa ñuul kee daa xees kee daa xeereer kenn ko bëgg a tam ña ci des noonu ngay fekkee Cheikh Ibrahima Niass al Kawlax yi kenn umpatliwul jokkarloom ak ku mel ni Cheikh Bachir muy Sëñ Mouhamadinil Bachir digganteem Cheikh Gaynde Fatma digganteem ak ku mel ni ki Cheikh Hawa Balla digganteem ak ku mel ni ki Serigne Fadal ñi ngi nettali ne sax benn bis mi ngi doon diglu rajo jamono boobu RTS rek moo fi nekk Serigne Fallou di wax ji am solo lool jotale kenn ci ay taalibeem daan ne Serigne bii de ni mu baree xam-xam am li ak li muy wax ni mu amee solo ak a neexoon mu wax ko ci arab mu mën a wax arab daal Cheikh Ibrahima Niass daan ne ko nii mu koy waxee ci olof mën na koo waxee noonu ci arab ndax kii mooy Serigne Fallou te moo gën a dégg arab ci réew mi te yaakaar naa Serigne Fallou moom ak déggam arabam loolu yaakaar naa moom ku jàng ay bindam doo ci sikk sàkk beneen bi mooy
bu ñu ñëwee ci ku mel ni kii sëriñ Mouhamadinil Fadal sëriñ Mouhamadinil Fadal moom da doon wax ne man maay Sénégal man maay Sénégal man maay Sénégal nag loolu làmboo na lu bëree bëri moom ci mbokk ak deret ak mbokk ak diine gis nga ci njabootam sax moom far benn sax dafa tudde ba tudde ñoo xam ne sax nekkuñu ci réew mi ay ku mel ni ki Sharif Fanta Madi bi nekkoon Conakry ak ku mel ni ki Cheikh Ahmad Rafai ay Cheikh Ahmad Badawi nga xam ne ñoo ñëpp ay tur la yoo xam ne daanaka boo xoolee nekkuñu ci réew mi ku mel ni ki Cheikh Tidiane si da doon wax ne bi ma nekkee prison Serigne Fallou jokkoo na ay coono yu baree bari ngir ma génn ci prison bi nga xam ne lu nekk rek def na ko beneen bi mooy ku mel ni ki Serigne Mouhamadinil Mourtada moom kenn ku nekk xam na ne sax loo ko daan wax danaan la lislaam maanaam kër Serigne Touba yi démb ci waxtaan yu ma doon déglu moom këri lislaam yi la daan wax yaakaar naa njabootam sax boo fa demee daanaka ay turam rek ni mu leen di tuddee nga xam ne daanaka tur yoo xam ne yu xaw a raar lay doon fii waaye loolu lépp ngir jëmmal mbokkook lislaam gi ay Musal Kaadim Abdourahman ibnu Awfi Hamzatul Kifli yu bëree bëri yoo xam ne ay tur la beneen bi ci tege mooy bu ñu ñëwee ci sëñ Maodo si di taawu alxaaji Abdou di xalifaam sëñ Maodo moom nettali na ne sëñ Abdul Aziz bi mu nekkee xalifa sëñ Cheikh Gaynde Fatma daa woo taalibim bu ñuy wax Moustapha Fall daat koy jox oto ak gasoil de ko demal ci sëñ Abdul Aziz fu mu bëgg a dem na nga ko fa yóbbu nekk ab chauffeur am te bul ko laaj gasoil loolu sëñ Maodo nettali na ko ba pare daan ne sëñ Cheikh Gaynde Fatma daana yónnee alal ju baree bari ay addiye yu baree bari di ko jëmale ci sëñ Abdul Aziz kon loolu sëñ Maodo fekke na ko moom moo tax mu nettali loolu moom gis nga it sëñ Mbàkke Soxna Lo ci 1988 ba mu demee Tiwaawoon ci alxaaji Abdou maanaam di jokk mbokk gi alxaaji Abdou wax lu baree bari ci mbokk ak deret géeg mbokk ak diine géeg yu baree bari noonu ngay fekke it ci kalimatullahi hiya al ulya bi nga xam ne moom la sëñ Cheikh Gaynde Fatma bind bi mu koy taqriz daf ne amma baadu fa inni qad taalaatu ma katabahu wa qarrarahu qudwatu lxalafi wa nuxbatu salaf ki nga xam ne mooy roy téefu ñi fi nekk waaye tànneefu ñu jàlloon muy sulalatu cheikh ahmad alqadim a cheikh ahmad almbakki wa wajadtuhu xasanan fi baabihi jazahu llahu an ilummati afdala ma yujazi bihi almuxsinina wa abqaahu duqran lilislami walmuslimin mutamattian bisixati wasalaamati xata yuxaqiqa jamica ahdaafihi bi jaahi sayidi xalqihi muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne noonu la ko ñaanalee tagg ko wax ne royukaay la ku teg tànkam fu leer la koo xamante ne yàlla na ko yàlla fay la gën ca la muy fay ñi nga xamante ne si ñoom ñoo rafetal ku ñu wax sëñ Ahmad Dem Sokone sëñ Ahmad Dem Sokone ku am solo la koo xam ne borom xam-xam la woon boo xam ne man ba léegi dama naan sëñ Ahmad Dem Sokone day mel ne ki sax waa Sénégal xamaguñ ko yaakaar naa ku liir tafsiram boobu ñuy tuddee Diyaa'u Nayrayni maanaam da nga yëg ne kii ku am dimension xam-xam bu kawe kawe la sëñ Ahmad Dem Sokone dafa bind benn téere tudde ko tanbihul aghbiya ala istixaalati ru'yati albaari yaqdatan am naa téere bu jafee am la nag boo xam ne daanaka gëstu bu yaatu la laaj xam naa damay bañ a tudd mbokk mi ma ko joxoon gars yi di daw di ko jubali waaye ku baax la macha allah sëñ Ahmad Dem Sokone moom jamonoom da daan jot ay kàddu yoo xam ne ñenn ñi nga xam ne ñoo daan nekk noonu sëriñ bi di wax lu leen neex rawatina ci yenn wax yi nga xam ne sëriñ bu mag bi da koo wax ci ay bindam mu mel ni ki ay wax yoo xamante ne si daa wuuteeg alquran ak sunna wala yu mel noonu sëñ Ahmad Dem da caa bind ne wa qad ata min kalaami l waliyi l aarifi billahi taala sayidina wa maulana ahmad ibni muhammad bakke alshahir bi ahmada bamba kathirun min hada naw xata jahila maqaamahu xalqun kathirun min aamati ahli baladi xata nasabahu aadaauhu ila ashyaa kathira huwa bariun minha li jahlihim bi kalaami alqawmi wa isharatihim nee na lii may wax day dikk na ci maanaam waxi nitu yàlla kooku ku xam yàlla kooku sunu sang sunu kilifa di ahmad ibnu muhammad Mbàkke mi ñu siiwee ci ahmadu bamba lu bari ci xeet gi ba ñu baree bari ci mbindeef yi ci waa réew mi ñi nga xam ne xamuñu daal di réere li nga xam ne mooy maqaamaam ba ay noonam askane la ko loo xam ne moom day dañ na ca te la ko waral mooy seen ak réer ku ñu réeree maanaam waxi nit yàlla yi ak seen i junj daal di wax ne wa laqad tatabaatu taalifahu wa qasaidahu
fama raaytu minha atharan wala aynan mimma nasabuhu ilayhi wa lam yatakallam illa ala lisani ahli sunnati waljamaati mimman taqaddamahu min alaarifina wal awliya nee na topp naa ay bindam ak ay xasaidam gisuma ca benn jeexital wala lenn luy jëmmal liñ ko askanale te waxewut lu dul ci làmmiñu ahlu sunna wal jamaa ci ñi ko fi jiitu woon ci nit yàlla yi ak ñi xam yàlla loolu sëñ Ahmad Dem soo kon tiijaan la woon waaye lii moo ko wax ci Sëriñ Tuubaa boo demee ci téere boobu yaakaar naa am na ca lu mat juróomi page yoo xam ne sëriñ bu mag bi la ko jagleel nga xam ne mbind yu baree bari ci fii yoo xam ne sax ñun dañ koy gis léeg-léeg sunu ñàkk xóotu dégg mu jaaxal ñu moom da ko faa indi di ko tegtaloo ci alxuraan ak sunna di ko ca layal beneen bi mooy Cheikh Hadi Touré sëñ Hadi Touré moom nga xam ne kenn la woon ci waa kër Seyd Al Hadj Malick moom kenn ku nekk xam na ne digganteem ak waa Daaru Muxti diggante la woon boo xam ne bu rattax la yaakaar naa tudde na soxna Xawa Balla kenn ci njabootam ndaka noonu Serigne Mouhamad Xawa Balla nee nañ ma tudde na ko doom ndaka noonu boo demee Daaru Muxti noonu ngay fekk it maanaam ñu tuddee ñenn ci njabootuk Serigne Hadi Touré beneen bi ci tege mooy doomam di Serigne Maodo Touré yàlla na yàlla yërëm ko sëñ Maodo gis ngeen bi mu ñëwee Touba ci jamono Serigne Fadal bi mu ñëwee moom daa def xasida goo xam ne xasida gu yéeme la goo xam ne daa gudd waaye xasida ba ma ngi ko tàmbalee ataytu ila Touba fa alfaytu sayidan yudahi rasulallahi bayna sahabati dikk naa Touba day fekk fa sang boo xam ne na mu toogee ak mbooloo ma daa nuroo ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir ay saxaabaam ca lay waxee ba ne tararaa fi majdin wa izzin wa rifaatin wa qad xadas xasba sabqi qabla al yafaati nee na dafa màgg ci tedd nga ci yëkkatiku te it am nag jiitu la njëkk sax muy ximmiku ca la waxee ba ne fa ma xaaba masan man ataahu li xaajatin li maalin li ilmin aw ataa li shafaati ku dikkal Sëriñ Fàllu ngir xam-xam ngir mu tinu la ngir soxla nee na kooko day du dool dellu ak loxoy kese ca la waxee ne hani an lakum ya ahla tuuba sakantumu marakisa xutbaniyatin wa wilayatin maa ngi leen di ndokkee leen waa Tuuba ndax da ngeen a dëkkee barabi centre yi li nga xam ne mooy ak xutbaniya ak wilaya noonu la demee woon fu mel ne ki xel koom seeti fa Serigne Saaleh am fa ab diggante bu xaw a diire moom Serigne Maodo Serigne Saaleh moom kenn ku nekk xam na ne ci mbokkook lislaam gi moom ñi daan ñëw ci moom ci kuréelu lislaam yi def leen daan teral waaye def leen daan yónnee it ay teraanga loolu moom yaakaar naa buñ ko doon tudd fii la ñuy fanaan waaye yëmutoon rek sax nag moom ci kuréel yi nga xam ne ñooy askanoo ci wàll tasawuf ñu leen di tuddee këru diine yi waaye bu ñu xoolee kuréel yi nga xam ne mooy association islamique yi fi nekk nga xam ne xëy na lee ñoom ak turux asuufiya am na ay déggin yu nu wuute ci wàllu diine am na ay déggin yoo xam ne wuute nañ ci bal am na ci ñenn ñoo xam ne sax daanaka bu ñu doon xool li ñuy wax kilifa yi kenn xamul lu mu doon ci ay kaddu yoo xam ne kaddu yu doy waar la lii may wax nag maa teewee kenn ci kilifay kuréel googu nga xam ne bu ma ko tuddoon yaakaar naa réew mi yépp xam nañ ko mu ne day am na benn jamono boo xam ne kilifa gu mag a mag ci état bi ci jamono Serigne Saaleh ñëw na nga xam ne kooku moom amoon na kaddu nga xam ne moom lu mu bëgg def mën na ko def ñëw ci Serigne Saaleh ne ko day dama bëgg kuréel yi mbooloo yi fi nekk di mbooloo yi yii di contre tarixa yeeg yu mel noonu yeneen ak yeneen ma tas leen Serigne Saaleh daan ne ko bul ko def ndax ñooñu ci sama njaboot lañ bokk loolu seede na ko maanaam yow ñooñu ci sama njaboot lañ bokk kon loolu mooy wane ne kon bennoo googu ak mbokkoo googu ñoom yëmalewuñ ko woon fii te moom noonu mu ko waxee keneen ci seeni kilifa gu mag a mag it noonu laa déggee waat mu nett li waat loolu beneen bi mooy bu ñu demee ci téere bu ñu tuddee jamaatu ibadu rahman at taarix wal minhaj bu oustaz Njoogu Sàmb yàlla na yàlla sàmm ko moom bi muy wax bi ñu sos jamaa bi dem gi ñu dem ci kilifa diine yi ay sëñ Abdul Aziz ay sëñ Abdul Ahad te ku ñu dem rek da ngay gis ne day wan ne man maa ngi yéen a ànd liggéey bi bal sëñ Abdul Ahad dafa yëkkati alal sax moom jox leen ne leen maa ko bokki ci liggéey bi ñu gàntal ko sëñ Abdul Ahad ne leen da ngeen koy jël loolu boo demee ci jamaatu ibadu rahman at taarix wal minhaj oustaz Njoogu Sàmb moomu tudd na ko fa beneen bi ci tegee mooy yemuñu woon ci loolu waaye dañu doon dox ngir di saafara ay jafe-jafe maanaam atadaamun li xallil muskilaat bu ñu xoolee Serigne Hadi Touré
sëñ Hadi Touré moom bindoon na benn lettre Serigne Fadal ci 1968 bu ma juumul ci la fi Serigne Fallou jóge lettre ba tënk ba mooy lan mooy réew mii daal war nañ koo jëlee ci atteb tubaab bi indi ko ci atteb lislaam maanaam mën na ma jàng sax tàmbali lettre bi daf ne inna al aalama al islamiya la fi xaalatin xatiratin wa musifa jiddan la siyama hada al qutr sénégali fa mundu infisali الدين عن الدولة بوحي من الاستعمار تعطلت القوانين الشرعية وكثير من أحكام الإسلام في السير عن المسلمين نظرا لأن سلطة الحاكمة انتقلت من الدين إلى الدولة والدول الإسلامية كما في كريم علمكم كلها كانت تحت وطأة الاستعمار اللهم إلا الدولة التركية واليوم وبعد استقلال الدولة الإسلامية فما بالها لم تحكم بما أنزل الله noonu la bindee lettre bi ba mu jeex nga xam ne lettre bu gudd la boo xam ne Sëñ Fallu la ko bindoon daat cay teg na it lii nag yàgg naa koo wax te it li may xaar mooy ku woote ci barab ak ci jamono man ma ñëw wuy si ko kon loolu da lay wan ne ñoom daana bindante maanaam ngir lan ngir xamoon nañ réew mi jafe-jafe yi nga xam ne ci la nekk ak bëgg réew mi attewul islam loolu Sëñ Haadi moom da ko daan def beneen bi mooy bu ñu xoolee ay 1959 amoon nañ benn majlisul a'la li mashaayix al islam bokkoon na ca ñooñu Saïd Nourou Tall di sëtu Cheikh Omar Foutiyu ku mel ni ki Cheikh Mouhamadinil Fadal Mbacke di Serigne Fallou Cheikh Ibrahima Niass ak Cheikh Ahmad Mbacke Gaynde Fatma ñii bokkoon nañ ci ñi bokkoon ci kuréel boobu nga xam ne majlisul a'la li mashaayix al islam fi Sénégal nga xam ne ñoom sax fii ñu nekkoon ñun sax ba léegi ëgguñ foofu far beneen bi ci tege mooy kenn ku nekk xam na ne Senghor bi mu bindee code de la famille daf koo jox kilifa yi bi mu agsee ci Serigne Fallou woote ne ci Daaru Salaam am ndaje ca lan soosi xarakatu suyuuxil islam bokkoon na ca ña teewe ndaje mooma sëñ Abdul Aziz Si Dabbaax alxaaji Ibrahima Niass al Kawlaxi ak Cheikh Ibrahima Seck bu Ceneba Cheikh Ahmad Mbacké Gaynde Fatma Seydil Amin Kunta bu Njaasaan Cheikh alxaaji Ahmad Dem Sokone Saïd Nourou Tall Seyd Mañon Lay ñii ñëpp teewe woon nañ jataay boobu ba gis nga suñu Cheikh Gaynde Fatma ci contexte boobu la bindee woon kalimatullahi hiya al ulya ci wàllu code de la famille bi ak lu ca aju ngir wane ne dëpp wut ak lislaam bu ko defee léegi nag loolu bi mu amee yàlla dafa def sax gis ngeen ci jamono yi ñu nekk rek jamono yi ñu nekk muy waaqe bi gis nga ku mel ne sëñ Abdul Aziz Si Al Amin yal na yàlla yërëm ko gis nga ci ak dundam bu yàggul rek bi fi sëñ Sidil Muxtaar nekkee déplacé noo jóge Tiwaawoon ñëw ba Touba ngir seet si ko beneen bi ci tege mooy sëñ Sidil Muxtaar bi mu génnee àdduna gis nga sëñ Mbay Si Mansour mi nga xam ne moom mooy xalifa bi di sëñ Babacar Si Mansour daa yabal sëñ Pape Malick Si yal na yàlla yërëm ko ba pare moom it daal di ñëwalaat boppam ngir joxe njaalam ci benn bis bi ci boppam sëñ Sidil Muxtaar moom gis nga bi mu fi nekkee daanaka wuute yi daan gis ci korité yeeg tabaski yi daanaka mën nañu wax ne mujj na yàgg li ëpp ci mboolooy jullit ñi ci réew mi ñoom ñooy korité ndoo ñoom ñooy tabaski ndoo maanaam korité ak tabaski ñoo koy bokkandoo daanaka lu ëpp ci mboolooy jullit ñi nag laa wax beneen bi ci tege mooy bu ñu xoolee sëñ Pape Malick Si benn bis maa ngi dégg muy nettali ne dafa ñëw Touba seet si sëñ Abdul Ahad teral ko lool ba muy dem mu yëkkati mu fonk dar ko koy jox nga xam ne loolu demlante bi daana am Cheikh Tidiane Si kenn ku nekk mi ngi fàttaliku ba léegi kaset yaa ngi fi ñëw gi mu ñëwoon Touba ci jamono sëñ Abdul Ahad Mbacké nga xam ne daanaka ay waxtaanam sax mënoo koo diglu ba mu jeex te tuddul sëriñ Fadal wala sëñ Abdul Ahad beneen bi mooy bu ñu xoolee Cheikh Mouhamadinil Amin Baara doomu sëriñ Fadal bi mu nekkee xalifa gis nga demoon na Kaolack ci Medina Baye ngir jokkaloo boobu nga xam ne amoon na diggante sëriñ Fallou ak Cheikh Ibrahima Niass al Kawlax yi nga xam ne ba léegi am na ay photo yu koy wane waaw noonu ngay fekke it kon demlante bi moom mi ngi am nga xam ne bu ñuy amee xew bànneex ñee dañuy dem bu ñuy amee xew woo xam ne leneen la it da ngay gis ne dañuy dem waaye ndaw ñi fi nekk it daanaka dañuy bind ay xasida di marsiyaala ku mel ni Cheikh Tidiane Gaye yal na yàlla yërëm ko bu Louga gis nga la mu waxoon ci sëñ Abdou Lahad atqanta tadbir al xilaafati jaacila aqwalaka al afaala turdi man abad
fa ka annama bambal xadimu xaqiqatan qad aada saxsan ismuhu Abdul Ahad nga xam ne noonu la ko indee ci sëñ Abdul Ahad daa ne ko daa mel ni ki sëriñ Tuubaa moo dellu si waat tudd Abdul Ahad beneen bi mooy sëriñ Xabbaan Mbàkke doom ci sëriñ Mouhamadinil Mourtada bi sëriñ Maodo Touré génnee àdduna am na marsiya bu am solo bu mu def ci moom daal di wax ne najlal imaamil haadi kunta mawrida li taalibil ulumi lan ufannada faaraqtana wa fi lqulubi xuznun ka annahu nqadda liddiini ruknun waaw yow doomu imam bi di sëriñ haadi nekkoon nga ab rootukaay ñeel mbooleem ñi nga xam dañuy sàkku xam-xam te lii ma wax kenn du ko weddi daal di wax ne tàqalikoo nga ak ñun te xol yi njàqare mi ngi ci dafa mel ni ki diine dafa am benn ponk boo xam ne moo ci jógee ba ci suñ Pape Malick Sy mi rek bi mu nga xam ne ci jamono yi jàll la génn àdduna am na ku ñuy wax sëriñ Saalix Touré doom la ci sëriñ Saalix Touré bu Thiès daf koo defal marché bu am solo ma nga tàmbalee xul hal sëriñ cheikhu man daa Pape Maliga li jiwaarihi bil qurbi minhu hunalika ahuwa alladi yabgi aljiwaara bi njandaqun qurba tijaani qul alaysa kadalika inna tiwaawuna asbaxat fi wexshatin li giyaabi man wajadu lbilada mamalika bakati samaau alayhi subha raxilihi wa bakaahu abnaau lbiladi kadalika nga xam ne ne asamaan jooy na ko naka noonu doomi réew mi it yépp jooy nañ ko kon demlante beeg waxlante bi moom mi ngi am léegi nag yooyu mu am mbir yoo xam ne nag moo koy gàllankoor maanaam luñ ko dox kilifa yi di ko dox am na ñoo xam ne ñoo nekk ci suuf bëgg koo yàq te loolu ñun ñëpp xam nañ ne bi nga xam ne réseaux sociaux yi am na bari maanaam kenn ku nekk lu la neex ngay wax te la koy waral mooy benn ak réer ak ñàkk a xam ndax ñu baree bari ci ñuy wax loolu dañoo xamut wala bu ñu demee bay wax it bu ñu xamee ak farfarloo da leen di jàpp beneen bi mooy fàtte gi ñu fàtte njàngale mag ñi te mooy li ñu doon wax nii te mooy mbokkoo gi amoon ci seen diggante yaakaar naa lii di ko fàttali dafa am solo ndax fàttali gi dana waral yàqkat yi ak jaxasekat yi ñoom du ñu am ndam beneen bi ci tege mooy kenn ku ci nekk léeg-léeg da ngay wan ne sama kilifa moom moo féete kaw keneen yaakaar naa jamono koor gi rek dana gis benn plateau boo xam ne daanaka ku ñëw rek day mel ni ki match de football lay doon boo xam ne buy am la loolu nag day yàq lu baree bari ndax nit mën naa yëkkati kilifaam waaye nag du jéggi ab baat kilifay ñeneen loolu moom nit ku nekk war nga koo jàngal sa bopp maanaam kenn ku ci nekk mën ngaa yëkkati sa kilifa wax li ko yàlla defal li mu am ci may waaye nag kilifay jàmboor it nga ormal leen bañ leen a laal loolu yaakaar naa lu am solo la keneen ki ne it moom it kilifa geneen it koo xam ne yàlla da koo jox ay may kooku it kenn du ko fi waxee te moom mu bëgg a wax ay mayi sëriñam loolu it kenn mënu koo nangu it loolu day yàq lu baree bari beneen bi mooy ñaaw njort dana waral lu baree bari ci am bu ko defee mbokk yi mooy yi nga xam ne insha allahu moom la ñu tënkoon bu ko defee daal kon mbokk la koo xam ne mag ñi moom wax nañ ko jëf nañ ko maanaam mag ñi la leen alquran sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam orienté leen ca loola moom wax nañ ko jëf nañ ko léegi nag li fi des mooy génération bi muy ndaw ñi dañoo war a sàmm relation yooyu ci wàllu xam-xam sàmm ko ci demlante sàmm ko ci xamlante sàmm ko ci lu baree bari comme ni ko mag ñi sàmmee woon loola moom mooy waral réew mi am ak dal mooy waral réew mi am stabilité bu ko defee kon mbokk yi lii moo nekkoon gëstu bi bu ko defee incha allahu bala ñuy jeexal nag bi ñu def gëstu bi dana am mbokk yoo xam ne danañ leen tudd sant leen gërëm leen ndax bi ma ciy jokkoo Oustaz Xat Fakk maa ngi koy wax ne ko thème bi ñu may waxtaan la loo day yàlla def na daanaka bi ma ci bindee léegi def na daanaka ñaari at waaye nag yàlla daf ma bindee noo xam ne bu may def gëstu damay jokkoo ak yeneen borom yi xam-xam kenn ku ci nekk la nga am ma jéem koo jël ci yow ñooñu nag ku mel ne Sëñ Mbàkke Jóob Xudar dañ koy ñaanal yàlla sàmm ko di dëgëral ko ndax yaakaar naa daanaka gëstu ci thème boo xam ne daanaka bindu ci léegi xawuta yomb yàlla bu ko cat dugg yàlla sàmm ko bi ñuy gëstu lii yónnee nañu ci lu am solo loo xam ne loolu wax dëgg yàlla am dimbale nañu walis ñuy jóg di dox ak yu baree bari ndaka noonu it ku mel ne ki daf maa yónneewaat beneen gëstu boo xam ne sëriñ Xaadim Mbàkke mu sëñ Seexuna Abdul Wadud moo ko def mu nekk gëstu boo xam ne yaakaar naa ci buntu bii daanaka nit wax ci lu mu indiwut moom daanaka jafe nga xam ne buntu bi moom daanaka damay faral di wax ne bu fekkoon lu ñu ndar kàpp la ma ne ndar kàpp na ko daanaka kon loolu di ñaari mbokk yooyu ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci jàppalante gu ñu jàppalante ñun ci wàll gi
wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Oustaz Madiama ñu ngi lay sant bu baax a baax di ñaan borom bi tabaraka wa taala yokku la taxawu yokk sa kattan ak sa mën-mën ku la xam ci waar wi la xamee di gëstu te it saa boo gëstoo boo demee bay noppi it da nga wax ci slaay li nga ko jëlee sant mbokk yooyu. kon li ñu mën a jàngate rek ci li nga xamante ni mooy ñaari tomb yi nga mujjee wax muy ñaari tomb yoo xam ne dana jaadu kenn ku nekk si ñun bàyyiwaat ko xel bu baax a baax ndax ñun ay kilifa lañ am fii ci réew mi ñoo xamante ni am na lu ñu doon dox am na lu ñu doon wax ci seen biir di demlante di dikkalante kon ñun nag waruñoo mujjee puso bi ba noppi muy réer. sëñ Madiama ginnaaw ba nga tënkee li nga xamante ni moom mooy dëgëral ak mbokkoo ci lislaam ñëw nga waxtaanal ñu kilifa yi ñu amoon fii ci réew mi ni ñu ko doon dundee foofu li ma ci duggee rek ci tomb boobu mooy dañuy bàyyi xel ne réew mi réewum lislaam la waaye réewum aada la ndax damay dégg ci benn ci waxtaan Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum rahimahullah muy wax ne Seydi Hadj Malick benn bis wax na ne réew mi di Sénégal aada dafa yëkkati diine ba ci kaw dóor ko ci suuf te diine parewut pour jóg dafa mel ni lii nga mujjee nii ci aada rek lañ ko teg fi ma nekk nii moom moo gën fi nga nekk loolu aada la rek waaye diine xamu ko te mag ñi nga xamante ni ñoo fi jiitu woon am na yoon wi ñu ko wone ndax fi mu toll nii bu ñuy sukkandiku woon rek ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Omarul Fouti mi nga xamante ni sëñ bu mag bi wax na ci moom bayit boobu nga xamante ni doon nga tudd léegi te mu aju woon ci téere bi nga xamante ni mooy Ar-Rimah bu Cheikh Alhaji Omar al Fouti muy ab téere bu am solo ndax man mii sax gëstu naa téere bi ba sonn waaye mënu ma ko am ba tey jëmmi Ar-Rimah boobu dafa mel ni tamit côté boobu tamit suñu mag yi réew yi ñu yaxanal ci ay téere dafa mel ni dese nañ koo toppatoo xëy na téere yi jóge ci bitti di ñëw moom la ñuy ëpp li ñuy toppatoo téere yi nga xamante ni moom moo fi nekk te mag ñi bindal ñu ko kon Cheikh Omar al Fouti man bu ma taxawee ci ak dundam rek damay gis ne Sénégal gépp la dajale woon ci ay jamonoom te li mu doon dox mooy lan mooy tasaare lislaam ci mboolem réew mi amul fenn fooy dem ci réew mi lu dul ne dañ laa wax ne Seydi Hadji Omar jaar na fi Seydi Hadji Omar ba mu jaaree fi teen bii la fi gasoon te ci ay àll rek lay doon nag maanaam loolu moom moo ñu yóbbu ba sëñ Mamoor Anta Sali lu ko yóbbu woon Saalum ci Maba Jaxu te Maba Jaxu ku formé woon Cheikh Omar al Fouti kon Cheikh Omar al Fouti maanaam taal bi ci moom la njëkk a tàkke waaye teewut mag ñi ko taw woon ñoom it ñaawaluñ ko benn yoon gis nga fi mu toll nii Maba Jaxu ba mu wootee ki nga xamante ni mooy Mamoor Anta Sali ak mag ñi maanaam dem nañ wuyu ji ko ci xare boobu nga xamante ni doon na ko xare ci mu lëlu rek ci tasaare li nga xamante ni moom mooy diine lislaam ci mag ñooñu ginnaaw ba nga xamante ni war nañ leen gannaaw ñi ñu fi bàyyi woon mu nekk beneen génération ñu mën cee tudd ku ràññeeku lool di Cheikh Ahmadou Bamba ñi nga xamante ni wax nga ko fi Seydi Hadji Malick ak Cheikh Abdoulaye Niass bi nekk Kaolack ak ñeneen mag ñi kenn ku nekk ci ñoom day mel ni sa morom moo la gënal sa bopp kon loolu jëmmal nañ li nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jooyal ci ay xadisam ñoom dund nañ ko ndax fi mu toll nii maanaam wax yonent bi du ñu jëriñ dara lu dul ne dañ koo jëfee ndax wa ma ataakumu rasulu fa xuzu wa ma nahaakum anhu fantahu loolu rek moom moo ñu fi nekkal suñu diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mag ñi ñu yore woon ci réew mi am na lu ñu ci wone loo xamante ni kenn ku nekk si ñun duñu sori dara ndax yow fi mu toll nii yaa ngi wax ne kii wax na ma nangam kii wax na ma nag te léegi tey mu jële ko ci sëñ Basiru léegi tey mu jële ko ci Seydi Hadji Malick wala mu jële ko ci Cheikh Ahmadou Bamba kon soriwuñu dara kon ay référence la yoo xamante ni soriwuñu benn yoon kon gis nga sëñ bu mag ba mu ñëwee rek déclaration bi mu njëkk a def ci côté boobu muy déclaration bu rëy bépp wirdu boo xamante ni nit ki da koy wirdu te muy jëmale ci yàlla benn la moo xam dafa nekk bu xaadir ba ak bu laayeen ba lu mu ci mën di doon te muy jëmale ci yàlla rek jëlal kon kooku mawqif boobu la ci am moom sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu kon loolu nekk loo xamante ni tamit jokkalante la woon ci diggante moom ak kilifa yi nga xamante ni ñoom la jamalante loon mel ni Seydi Hadji Malick mel ni Alaaji Ablaye ak ñeneen ñooñu kenn ku nekk am na loo ci dox ñooñu ba ñu wanee ginnaaw it am na ñeneen ñu ñëwaat mooy ñi ñu fi bàyyi woon ñoom it ñu jëmmal ko lool ku mel ni Cheikh Mouhamadul Fadil
maam réew mi ràññee nañ ko lool ci côté boobu ku mel ni sëñ Abdou Aziz da baax gi sax fi mu doon nii am na ñuy interpellé ne da baax gi li ko indi mooy baax gi mu baaxoon di jokk mbokk moom moo ko indi woon alors que am na beneen version bu bokkut ak boobu waaye teewul rek loolu yenu na maanaa mooy wane ne fi mu doon nii réew mi yëpp nangul nañ ko ak mbaaxam kon loolu benn la beneen bi desaat mooy gis nañ ni ñoom niñ ko doon doxalee fi mu toll nii soriwuñu ndax kenn ku nekk boo soxlaa référence da nga ko mën a am ndax photo yaa ngi fi comme ni nga ko waxee léeg-léeg da ngay romb ab oto ñu woon la benn photo boo xamante ni dañ koo jël mu ñeel sëñ Bassirou ak kii Cheikh al Islam Baye Niass ak yeneen photo yoo xamante ni photo yaa ngi fi kon li nga doon wax nii fi mu toll nii kenn ku nekk mën na koo gisal boppam muy lu am solo mag ñi def fi lu am solo ñooñu am na nu ñu ko dundalee ñooñu bañ fi laata ñu fay jóge am na lu ñu fi bàyyi woon loo xamante ni benn xeex la woon boo xam ne ñi ci ginnaaw bañ ñëwee néew ma ne dañ koo sàggane waaye dese nañ koo jox gëdd ndax lu tax mooy li nga mujjee woon ci code de la famille bi ak ni nga xamante ni kilifa yi taxawoon nañ ko ci mel ni Cheikh Mouhamadul Fadel mel ni Seyd Nour mel ni ki nga xamante ni moom mooy Baye Niass ñoo ñëpp taxaw ngir lan réew mi ñu mën koo tegaat ci loxo majorité bi ñoom loolu moo nekkoon seen combat ñu gis ne fi mu toll nii laata loolu sax fi mu toll nii sëñ Mouhamadou Mourtada am na rôle bu mag a mag bu mu ci joué woon ndax bu fekkente ne yaa ngi xeex ak istimar bi faaw nga jëfandikoo stratégie bi la diine may mooy da ngay mbokkoo ci biir ba noppi bala ngaa génn ndax fi mu toll nii stratégie bi xewoon Madinatul Munawwara mooy julli ñi dañoo mbokkoo ba dëgër ba noppi doo ko génn ngir mën a xeex ak yéefar yi Cheikh Mouhamadul Mourtada démb kilifa yi fii ci ba ñuy waxtaan yaakaar naa sëñ Abdourahmane moom sëñ Moustapha Lo leeral na ci leeral ba am solo nga xam ne sëñ Mourtada ba mu jotee bataaxal bi ci Cheikh Mouhamadul Fadil ngir ñaan autorisation ci gouverneur bu Ndar ca jamono jooju ngir mën fee samp daara joo xam ne day jàngale li nga xamante ni mooy arab li mu njëkk a def mooy dafa wër ci kilifa yi pour kenn ku nekk mu am sa signature ci lettre bi parce que lu tax mooy dafa bëgg a defar biir gi bala moo génn ci biti kon stratégie yooyu yëpp kilifa yi won nañu ko ci wàllu mbokkoo ndax bu ñu ko defut am na fenn fu ñuy dem rek maanaam dañuy am ak faxasal gu mag a mag goo xamante ni moom moo ñuy dapp ci suñu biir kon ñu gis ne fi ñu toll nii jamono jii ak réseaux sociaux yi tasaaroo gi mu tasaaroo am na fu mu jëmalee mbokko googu fi mu ko jëmale mooy lan mooy tàppaasante fu mu ko jëmale mooy lan mooy dugal ko ci aada mooy fi ma nekk moo gën fi nga nekk te alors que ña fi nekkoon samp fi loola ba mu dëgër ñooñu amul benn bis boo xamante ni wane nañ dara luy wane ne mbir mi ñaar la benn dong ngay dégg benn rek ngay dégg kon nag am na ay jafe-jafe yu xew ci ginnaaw loo xamante ni ñun ñi ñëpp am nañ ci part de responsabilité yoo xamante ni war nañ cee dox ni nga ko waxee nii sax baax na ndax fi mu toll nii damay xool benn téere boo xamante ni bokk na ci téere yi nga xamante ni sëñ Mamor mi nga xamante ni moo samp barab bi yàlla na ko yàlla yor ko taxaw mooy law samaxtum ulqi kalima am na ci benn silsila boo xamante ni mu ngi ci waxtaan jafe-jafe bi nga xamante ni moom moo am ci wàllum weer yi ñii julli nañ tey ñii julli nañ suba loolu lépp ci lii tasaare maam mbooloom l'islam bi la doon te teewut ñoom ñu ngi ciy dox ni ñu mënee xëy na kay maanaam mbir mu nekk dafay am cat bi mooy ñi nga xamante ni dañoo nekk ci mbir bi ba noppi bokk ci te kenn mën leen cee génnee te duñ ci def lu baax duñ ci wax lu baax kon mu mel ni tamit bala ñoo yëkkati jotaay bi dañuy jox ki nga xamante ni moom mooy al oustaz Jibril Ndiaye bu ko defee moom it mu jooyal ci ay kàddoom. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala man bu'itha rahmatan lil alamin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man sanna bi sunnatihi wa ihtada bi hadihi ila amma ba'd waj'al kalami wa fikrati nawwir wa qalbi arshidan mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp di nuyu al oustaz Madiama Niang ak sëñ Sidi mi mu àndaloon ci jataay bi ak kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo teew fii ci aljamia as-sayfiya di rafetlu bu baax a baax liggéey bi ak ni nga xam ne noonu lay doxee di sant waa daairatu ansar ad-din al islami ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def ci taxawal jamaa sayfiya ak di indi ay conférence yoo xamante ni si dañuy fàttali nit ñi ak di leen jàngal ndax daayira bi moom yàgg naa taxawee lool comme niñ ko baaxoo def ci ren ñu ñëwaat ba tey ci ay mawdu yu am solo ku ne xam na ni ñi ngi sant sëñ Madiama bu baax a baax ci waxtaan wi nga xam ne def na ko wax dëgg yàlla niveau bi kawe na lool te it indi na ci lu historique loo xam ne lu am solo la
ci li nga xam ne moom la ñuy tuddee al uquwa al islamia te jëmmal ko ci li ñuy wax atruq as-suufiya. xam na ni atruq as-suufiya moom ñooy jëmmal bu dee fii ci Sénégal bu ñu wàccee ko contextualiser ba wàcce ko ku ne xam na ne atruq as-suufiya moom ñooy jëmmal li ñuy tuddee al uquwa al islamia fii ci Sénégal. ndax Sénégal moom dafa am benn particularité bu am solo boo xamante ni si moom la rawee réew yu baree bari tey mooy lan mooy dafa am lu ñuy tuddee ay turuq suufiya yoo xam ni ñoo ŋànk li ëpp ci population bi ñoo leen di doxal te seeni waaw la ñuy wéy mu nekk loo xam ni lu am solo la. ñoom it ñu liggéey fi liggéey boo xam ni kenn mënu ko woon a xasal la ko tàmbalee ca Cheikh Omar Fouti Tall ñi nga xam ni moo njëkk a indi fii wérdu Tijaan di sëriñu Tijaan yépp ba ci ñi nga xam ne ñoo fi mujj ba ci tarixa bi mujj sosu di tarixal murid yi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am na liggéey bu am solo boo xam ni def ko kon tasawuf fii ci Sénégal dafay am cëslaay tasawuf moom li mu fi def moom bu ko defan ci yeneen réew yi moom mën naa ni day am solo lool ndax comme ni ngeen ko xamee tasawuf moom weesu mooy lislaam joo xam ni ju jëmm la am na ñoo xam ni nag aw tur moo fay nekk waaye jëmm ja du fa nekk ñu fexe ba nit ñi mel ni ñu war a mel jaar fi ñu war a jaar nekk ay nit ñoo xam ne nit ñu sotti lañ ñooñ nag ñi ko fi taxawal dafa am loo xam ne dañ koo jëmbat fii ci Sénégal démb tey soog a ñëw muy lépp loo xamante ni si luy jëmmal ak mbokk la te di ko rafetal te di ko tem nekk loo xam ne lu am solo la kenn ku ne ci ñoom comme ni ko sëñ ma jama waxee seereel na sa morom ci ak dundam loo xam ni maanaam loolu ak mbokk bu rafet mënu koo weesu diggante sëñ Tuuba ak bu dee ci sëñ Tuuba mi ñu gën a jege digganteem ak këri diine yi ak moom ci boppam yeneen këri diine yi kenn ku ci nekk daal ci sa morom jëflante nga ak sa morom jëflante boo xam ni ñun ñi nga xam ni ñooy dund tey dañ cee war a roy ndax doy na sëkk rek ñoom mën naa ni ay anbiya lañ bi laa waxe ñoom noonu lañ doxale ci na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëmbate woon al uxuwa al islamia comme ni historique ni ko mag sëñ ma jama waxe ñoom noonu lañ ko pratiquer 100% mu des nag ñun ndax la ko tàmbalee ci Cheikh Abdou Khadir Jeylaani mi nga xam ne mooy kilifa xaadir yi ba ci sëñ Tuuba ba ci Alaaji Malik ba ci ni mu ko la lime ci historique bi ba ni mu agsee ci ñoom sëñ Fallu ba ni mu agsee ci ñun kenn ku ci nekk ci ñoom daf koo rafetal ndax bëri na réew yoo xam ne ñi nga am jafe-jafe tey boo xoolee la leen manqué rek mooy kilifa ci wàllu wala mbokkoo ci wàllu islam wala koo xam ne tey su waxee téeméeri nit dëggal am na réew yu ñu jige fii yoo xam ne boo demee réew yaa ngay jaxasoo réew yaa ngay tàkk réew yaa ngay am ay jafe-jafe lu ko waral mooy ñàkk kilifa kon kilifa dafa nekk loo xam ni mënul ñàkk atii'u llaaha wa atii'u rasuula wa ulil amri minkum kilifa réew bu ko ñàkk rek anarchie dafay am te kilifa nag su amee ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ñoom dañoo war di ànd di booloo ndax loolu mooy jëmbat kilifteef la waaye li nga xam ne moo xew léegi ci suñu jamono loolu moom dafa nekk loo xam ni lu doy waar la sëñ Tuuba radiyallahu anhu ñi nga xam ne moo ñu gën a jege buñ xoolee moom ci boppam waxuma la ñim nekkandool fii ci Sénégal waaye ñi nga xam ne nekkandoon ci Sénégal ba ci ñi nga xam ne ñooy kilifay Mauritanie yi ñoom ci boppam dañoo amoon relation boo xam ne maanaam moom ak ni mu jëmbalee al-uxuwa al-islaamiya jéggi na frontière u Sénégal bu dee Sénégal moom da ngay làmb rek xool gis waaye bu dee ci ñeneen ñi sax da ngay nekk loo xam ne da nga koy jàng ci yeneen téere yi boo xoolee Cheikh Saadu Abihi mi mu doon wax tagg na Sëñ Tuubaa tagg yu baree bokk na ca lam ko waxoon mooy xalifa zamanu la yatiyanna bi mislihi xanisat yaminuka ya zamanu fa kaffiri mooy neewoon na ko yow ku mel ni yow amatul loolu seere mënu koo gën a màgg ak kii boo demee ci mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoom la ñuy tudd ay kilifa yi diine ca Mauritanie ku mel ni Cheikh Sidiya Baba Al Hafid wax ne 1924 la moom bokkoon na ca la mu waxoon Cheikhul Xadim ni'matun awla hudal xalaayiqi julluha mawlaha Cheikh Ahmad Bamba ibnu Cheikh Ahmad bun Ahmad al Husayni lu mu waxoon Sëñ Tuuba shahidal wara turran bi annaka xawduhum xaqan kama shahidat lisaanul xaal la zaala fadluka ya'muru saahatum wa adama ni'matukum bi xayri zawal loolu yaakaar naa kii mënu koo gën a weesu maanaam rafetal mënu koo gën a weesu
am na yeneen kilifa yoo xam ne nekkuñ ci réew mi ñoo xam ne kenn ku ci nekk tagg nga sëñ Tuuba ku mel ni Cheikh Mouhamad Hasan As-Sirqili lu mu waxoon yeen sëñ Tuuba walaw kaana baadul haazimi muhammadun nabiyun la qulta cheikh ahmadu aadimuhu xoolal li mu wax nee na ko bu fekkoonte ni ginnaaw yonente bi mën nañoo tuddaat beneen yonente ci kaw suuf xoolal googu rafetal ak googu maanaam googu jox dayo ci koo xam ni bokku leen sax tariixa su fekkoon ab yonente mën naa ñëwaat ginnaaw Seydina Muhammad yaay doon yonente bi loolu gis nga ak rafetal mënu koo weesu ci diggante sëñ Tuubaa daana jóg moom ci boppam di siyaare ji kilifa yi nga xam ne ñoom la jamonoonteel ku mel ne Cheikh Alaaji Maalik sëñ Bachir wax na ci menoon ba xam ne siyaare ni sëñ Tuubaa ca njaar ne sëñ Tuubaa moom it loolu da koo jëmmal 100% ndax moom waxuma la moom ñi mu jamonoonteel waaye ñi ko jiitu sax da leen a jox wàccuwaay boo xam ni maanaam même boo bokkee ca ñoom mënoo def lu dul bëgg sëñ Tuubaa masaayixi Sayyiduna al Jilaani wa Saasali wa Ahmad Tijaani xoola sëñ Tuubaa moom nee na ñi ko jiitu ñëpp ay sëriñam lañ moom waaw nga xam ni moom bokk na ci ni nga xam ni noonu la daan taalife mooy ñi ko jiitu da leen di jox wàccuwaay boo xam ne da ngay yaakaar ne sax ci ñoom la jokk dëgg-dëgg ngir rafetal goo xam ni amoon na su ko defee nag ñun li ñu war a def ci sunu jamono ji mooy jéem a jàngataat loolu ndax loolu rek mooy solos waxtaan wi mooy ñun nan la ñuy jëmbatewaat loolu ndax loolu dafa commencé di am lu koy ay taxaddiyaat yu am ci yoon wi ak yeneen yi yoo xam ni mi ngi commencé yàq loolu boo ko seetloo am na loo ci junj sànq bu ñu xoolee ci Ramadan di nga gis xeeti waxtaan yoo xam ni vraiment yow ab compétition rek la lay nuróol waaw day mel ni bu dee télé yi nga xam ne ñoo koy organiser nag ñoom la leen cay ñor mooy nu ñuy jaayee seen produit boobu ak nu ñuy jàppe seen signal wala nu ñuy fexe ba jaalale ca seen i mbir waaye boo koy seetaan yow da ngay am lu la naqari parce que day mel ni genre compétition wala genre sëriñ Sénégal yi léegi ay mbëri làmb lañ yoo xam ni maanaam kenn ku ne da nga yaakaar ne bu jógee taxaw wax ba bàyyi léeg-léeg nga gis ci koo xam ne day wax dara sax ci suba ga keneen ñëw weddiwaat ko loolu lu mat a bàyyi xel la te lu mat a tey la mën naa yàq lu baree bari ñi nga xamante ni si tamit bokkuñu ak ñun pas-pas foofu ba tey it lu mat a duut baaraam la mooy ñi tuddee ay salafiste wala ay wahabiste ak yooyu ñoom it loolu ñi ngi ci joué benn rôle boo xam ni rôle bu ñaaw ndax da ngay gis koo xamante ni si du bokk fenn waaye day créer ab groupe am wala mu créer leneen di ca wax loo xam ni day mel ni ku bokk ca tijaan moo koy wax murit wala murit bu bokk ci murit moo koy wax tijaan te fekk amaana sax boo demee xamante wuñ yàlla xam ne loolu mu nekk loo xamante ni si nit ñi dañ cee war a prêter attention surtout nag ci wàllu réseaux sociaux yi ak internet nga xam ne jamono yi ñu toll léegi kenn ku nekk am nga sa télé bopp am sa rajo bopp am sa leneen bopp fa nga toog ngay toog filmer sa bopp wala fa nga toog fay toog wax sa waxi bopp yoo xam ne adduna bi yëpp du koy gis su ko defee nit ñi jóg di ci tojantey bopp léegi nag su ko defee ñun lan lañ war a def mooy delluwaat ci njàngale mag ñooñu xool ñoom nañ ko jëmmale woon ñu dellu ci te kenn ku nekk di wax lu rafet te noppi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut mooy wax te noppi aw googu sax am na ñu koy biri wax lu baax te wala nga noppi waaye la gën a rafet mooy wax lu baax te noppi loolu yaakaar naa bu ñu ko defee dina nekk loo xam ne lu am solo la ci suñ jamono ji kon jamono ji daal kenn ku nekk booy jógati di dal ci kaw kenn da nga xool bu baax a baax ca kaw ka ngay dal waaw ndax am na benn mag mu baax ma ko waxoon nee na nit bu dee critiquer nit li muy def mooy da ngay méngale moom ci boppam tolluwaayam ci xam-xam wala tolluwaayam ci ragal yàlla ak moom ma koy wax kàddu yu ñaaw rek waaw fan la toll ndax da ngay gis léegi suñ jamono ji léegi ay nit ñoo xamante ni si ñu mel ni man feruñu ijji wax dëgg yàlla jóg di dal ci ay kaw kilifa yoo xam ni loolu lu doy waar la loo xam ni ak di xajamal diggante tarixa yi ak yu mel noonu ci yoo xamante ni si wax dëgg yàlla ay tafasil la te ku xam démb xam histoire jàng mel ni ñun ñi xaw a yër tuuti su boobaa yow loolu du la jaaxal da nga xam fa ngay jaar waaye ñi xamul rek ñoo ciy rayante ak di ci tojantey bopp kon xam naa maa ngi guddal dafa mel ni li kenn taaliful moo tax ma ok jërëjëf sëñ Jibril leen sant bu baax di leen gërëm jërëjëf dafa mel ni waxtu wi dab nañu dañuy sant rek mbokki auditeur rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba waaye di sant kilifa yi nga xamante ne ñëw nañ taaral jotaay bi ku mel ni al mudir Ahmad Samb mi nga xamante ni démb ñoom ñoo fi nekkoon ci plateau bi ku mel ni al oustaz Ball Mbeng ku mel ni it al imam oustaz Ibrahima Gueye ak al mudir jamia oustaz Khadim Kan ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci technique bi rek buñ ci tuddee Pape Serre Mbaye tugg ci Baye Mourid rek dana yóbbaale ñi ci des ñëpp kon oustaz Madiama dama lay jox rek sa kàddu gu mujj.
ci kàddu gu mujj gi day bismillahi rahmaani rahim liñ ci indi rek mooy xam nga Oustaz Jibril ñi ngi lay sant bu baax kàddu yi am na solo lool ndax li am solo mooy alladina amanu wattabaathum durriyatuhum bi iman alxaqna bihim durriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay mooy dafay am loo xam ne bu ko ay waajur liggéeyee ba pare tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluuna amma kaanu yacmaluun ñoom bu ñu ko liggéeyee ba jóge fi la am solo mooy ndono loolu ñun bu ñu ñëwee ñu sàmm ndax xam naa ne nit yaakaar naa bu fekkee seeni xol juboowut andu leen doo ko tudde doom te leeral naa fii léegi ci ne boo demee ci njabootu suñu Haadi Touré fekk ñu tudde waa Daarul Muxti boo demee fekk ñu tudde njabootu suñu Haadi Touré laayeen yi moom boo demoon seeni njaboot da nga ko fekk ay Maam Jaara ak Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikh Gaynde Fatma ak yu bare bari da nga ko fa fekk ci wàllu woowu kon loolu day firndeel ne ñoom mbokk googu dañ koo dundaloon dajee gi ñu doon dajee maanaam di waxtaanee jafe-jafe réew mi ak jafe-jafe diine ji loolu yaakaar naa ba léegi warees na koo mën a indiwaat jëmmalaat ko bu baax a baax kon loolu ndono la loo xam ne lu ñu war a sàmm la bu baax a baax ndax loolu bokk na ci li nga xam ne moom mooy dalal réew mi te sëñ Jibril wax na lu am solo mooy réew yu baree bari tey bu ñu dee xool al aalamul islami yi ñun ñëpp ay jullit lañ bu ñu sañoon problème du am fenn waaye réew yu baree bari tey am nañ problème ba ci réew yi nu gën a jege fii rek am nañ ay problème mais Sénégal ba fii ñuy waxee ak yéen saa yu ñu jàppee ne réew mi day tàkk day mel ni ki booba la réew mi di dalaat loolu kon moo lay wanal ne kilifa yi fi nekkoon ci mbokkook lislaam maanaam liggéey nañ fi liggéey bu am solo waaye ak ñaan am na fi foofu lay jeexale xam nga jamono bi feebaru corona bi di am di dugg Sénégal dafa am ñu doon wax naan waaw réew mi dañ naan kilifa yi ñaan nañ fi nangam du fi am waaye léegi ana ñaan yi yaakaar naa bu fekkee corona ni ñu koy waxee ci yeneen réew yi ci Europe ak États-Unis ak yeneen réew yi bu fekkee nii la mel Sénégal mooy wane ne Sénégal kon ñaan am na fi maanaam nii mu mel Sénégal mooy wane ne Sénégal mag ñi ñaan nañ fi waaw ndax yaakaar naa la muy rey États-Unis la muy rey Europe la muy rey yeneen réew genn walaat ga rëyu ko fii te fii yaakaar naa saa yoo xëyee suba nit ñaa ngay joxante loxo di bokk ay jataay ak lu nekk nit ñi sax faale wuñ loolu far benn loolu kon day wane ne kilifa yi seen ñaan ak li ñu jëmbatoon ci réew mi ba léegi mi ngi ci réew mi kon loolu nañu ko sante yàlla te loolu la ko waral mooy seen ak mbokkoo goo xam ne ñu ko doon sàmm ci lislaam bu baax a baax kon xam naa ne sunu ay kaddu dañuy santaat waa daairatu ansaaru diin al islami yi ci boole gin ñu boole ci liggéey bi ndax liggéey bi xëy na lee dañ ñu cey jox programme ñu def ko waaye ñun ci liggéey bi la ñu bokk ndax leeral naa ko léegi ñu baree bari buñ ñu xamee ci toolab xam-xam ci jataay bii lañ ñu xamee ci lël bii lañ ñu xamee kon yal na yàlla sàmm leen yal na yàlla dëgëral leen bu baax a baax kon loolu moo nekkoon kaddu yi bu baax di nuyu suñu mudir di Oustaz Ahmad Samb ndax damay faral di wax ne ñu bari sax dañuy jàpp ne Al Azhar laa jànge ñu bari fi mu ne jàpp nañ ne Al Azhar laa jànge te man jànge mu Al Azhar waaw yàlla def na jaamia sayfee bi daanaka moo gën a xam tax ma xam Al Azhar waaye ñu bari jàpp nañ ne fii laa jànge loolu nag day wane ne jokkaloo bi dëgër na bu baax a baax kon ñii leen di nuyu mudir di nuyu mboole mbokk yi di tëj kàddu yi foofu wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Madiama waa daayiratu Ansar Din al Islam yi ñu ngi lay sant di la gërëm it ci waxtaan wu am solo bi kon mbokk yi fii la ñuy yëkkatee jotaay bi di leen jox dig daje incha allah ba suwaak jàmm ki ñuy fas yéene àndal fii ci jotaay bi di Serigne Moustapha Diop Alkoki tomb bi mu fas yéene waxtaane nag mooy Cheikh Mouhamadunil Mourtada as-Soufi mooy Cheikh Mouhamadunil Mourtada dund gi mu doon dund tasawuf te ñu bëri umpale ko loolu incha allah la ñu fas yéene waxtaane fii suba incha allah kon di sant rajo bi nga xamante ni moom mooy Benno FM ñu ngi ko doon def en direct di sant rajo bi nga xamante ni moom mooy ICAP FM ak ICAP TV ak mboolem technicien yi rek di leen jox di daje incha allah ba suba ak jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. واسنا لسان العلماء يسره خطي في كل سنة وخيره من خدمة مستحسنة